yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënu lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak métit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu daaraa ngi nii di daara Arqam ibnu Abil Arqam nekk fii ci Kaolack nag nekk daara ju ñu war a tabax waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokk jullit yi def ci seen wàll daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci juróom-ñaar fukki million ak juróom maanaam 75 millions bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waqfu man ngeen koo indi ci daara ji daara jooju nag bu sottee ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib. mu ngi nekk Kaolack Daarul Arqam mu ngi tudd Daarul Arqam ibnu Abil Arqam nekk ci Kaolack nekk ci Ngaan Saer nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba en même temps mu jëm Diourbel boo demee ba mu ngi ko jub sorte bi rek ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack foofu ngay jàddee boo jàddee toujours rek boo jàddee premier mbedd deuxième mbedd rek di nga jot foofu noonu benn juma boo rombee juma bi rek di nga jot Daarul Arqam ibnu Abil Arqam insha allahu taala daara jaa ngi noonu fi mu nekk mooy ci côté Ngaan comme ni mu leen ko waxee Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass xalifa bu leew nañu seen ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass xalif bu Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye ak képp ku njaboote ci woo Serigne Mountakha Mbacké
xalif général kulli murid képp koo xamante ne moo la njaboote ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour xalif général kullu Tijaan ak képp ku njaboote di ci woo Serigne Bassirou Ndaw xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam ak képp ku njaboote daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite muy Serigne Mohamed Ka li ko war a tabax nag mu ngi toll ci juróom-ñaar fukki million ak juróom képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44 77 015 83 44 daara jàngi noonu yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñett alquranul karim daara jàng leen di xaar daara Arqam ibnu Abil Arqam waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack président Serigne Mboup waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene jëlal sa ñàkk dugal ko fii sabilillah bu ko defee yàlla fay leen mbokk yi daara jàngi Kaolack ca ngaan sayer te gannaaw deuxième Sénélec ñi fàttali la waat leen numéro bi 77 015 83 44 77 015 83 44 Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk di leen wax ne daara jàngi nii di xaar seen ndimbal ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew daara jàngi nii di xaar bonne volonté yi ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall di wax ne sant na la gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñu jàppandalal ko bi la liggéey waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi mbokk yi ubbi nañu yoonu defal yàlla kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب يطفئ جذوة الأذهان bu am solo waaye tam rawatina itam ki nga xamante moo nekkoon fii ci technique bi di Pakala Thiam ak Abbas Sané ñoom tamit ñu liggéey fii ci studio bi liggéey bu am solo jox leen information yi nga xamante ne bii itam ñoom sunu ndaw yi nga xam ne ñooy El Hadj Diak Assou Coulibaly El Hadj Mamadou Daba liggéey nañ ko fële ca Touba ak ndongo lii di Malick Sall waaye tey ñu war a waxtaanee tomb bu am solo mooy gàmmu ak màggal ndax ci diina la bokk wala déet danañ ci déglu ay éléments danañ ci déglu ñaari élément bu njëkk bi. danañ ko déglu muy Oustaz Omar Sall yal na yàlla sàmm ko def na ci jàngat ci xeet yuy am waaye tamit danañ déglu ki nga xamante ne bii moom mooy Oustaz Mohamed Jim Thiam moom tamit def na ci jàngat ci laaj yoo xam ne séq nañ ko ak moom waaye ñu ngi am nag invité boo xam ne tey bu waxee da ngeen xam ne am nañu invité bu ñu war a am pour loolu mooy kan Mawlaay Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Sène kenn du ko nattable fii ci dëkk bi ndaw la waaye ndaw lu gëstu la ndaw la waaye ndaw lu jub la waaye ndaw la waaye ndaw lu xam-xam ñor la tey moom lañ dalal fii ci plateau bi léegi nag yéen bu ñu demee ba 11h tegal ñaar fukki minutes danañ leen ubbi ligne bi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci biti am ay laaj yi bu ñëwee incha allah rabbi sunu gan dina ci tontu waaye ku ñëwit nu mu gën a gàttee benn minute soo ko duggee incha allah boo ci benn minute boobu da nga ci mën a wax li nga bëgg a wax te incha allah rabbi du jafe. incha allah rabbi kon ni ñu njëkk a def rek mooy jox Seydina Cheikh mu nuyoo ñu door a ñëw ci lu ci topp Seydina Cheikh asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. alhamdulilah. wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulullah. Seydina Muhammad nurul ijaadi wa imdaadi wa istimdaadi. sirul kawni wa nurul wujudi. wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaar al azim. حمد مطلقا لذات الباري ثم سلامنا على المختار بزر الوجود مركز أسرار سر شهون مجمع الأنوار وعلى آله قدر مقدار العظيم نيغي سانت يالله باخ دي فاي نيو سيدي مالك وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته
macha allah jërëjëf Seydina Cheikh ñoo sant la bu baax ci yombalal bi nga ñu yombalal liggéey bi waaye di jaajëfal ñi nga àndal bokk na ci Seydi Ousmane Gueye waaye ak Alaaji Bàcci Senghor ñoom it ñu ndokkal leen bu baax ci ñëw bi Seydina Cheikh xam naa waxtaan bi dañ koy tàmbalee ak d'abord laaj bu njëkk bi mooy màggal gi nga xamante ne bi def nañ ko moomeefu réew mi ban jàngat ngay def ci loolu. waaw sant yàlla rek. di wax ne loolu mbégte bu rëy la. ci umma islam bi. mbégte bu rëy la tamit ci Sénégalais yëpp. ndax d'abord nañ xam kan mooy borom màggal gi. te kooku amul sikk ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba. xaadimu Moustapha. sallallahu alayhi wa sallam. liggéey ci Sénégal liggéey bu rëy doyoon na rek sax. Sénégal jël bés jox ko spécialement ngir liggéey bu mu liggéey d'abord ci Sénégal. waaye doyoon na tamit diine islam jël bés jagleel ko ko. ndax liggéey bu rëy bu mu liggéey ci diine ji nga xam ne mooy diine l'islam. guddeem ak bëccëgam lépp mu def ko ci islam. te dëgg-dëgg loolu bu ñuy tàmmayee. dinañ ci indi ay lay yu bëree bëri. yi wane ne loolu lu dagan la. te tamit ci islam ak ci sunna. léegi tey bu fekkee ne jël nañu lu jël ne màggal def ko patrimoine national def ko man maa ngi xaar ñu def ko gàmm ak yeneen xew-xew diini yi waaye bu ñu ko defee ba pare tamit ñu continuer di ŋàññi loolu te ñu def ko moomee fu askan bi est-ce que bu waaye defoon ko dana am solo. waaw àddina moom Seydi Malick dafa sosoo gis-gis yi ute. waaye terewut ala kulli xaalin yi dëgg moom mooy féetee kaw. ala kulli xaal am nañu nekk ci réew mi benn kuréel la koo xam ne ngeen xam ne ne ñëpp. dinaa dugg ci ñoom bu temps bi mayee tuuti. mooy salafiste yi ak wahabi yi gis naa ñu ngi ci indi ay commentaire ñu ngi koy dingat ñu ngi koy naqarlu waaye dëgg-dëgg seen xam-xam moo néew rek dëgg-dëgg seen tawfeex moo bëriwul rek waaye suñ ko amoon bërile ko dinañ xam ne loolu lu dagan la ñu jël bés jagleel ko Cheikh Ahmadou Bamba fii ci réew mi loolu dagan la waaye waxuma ci réew mi waaye ci diine ji dafa dagan ci diine ji te su ma ne diine ji c'est mooy alam islam yëpp lay wax. macha allah noonu am na solo nga gis ku ne sax état bi dafa fonk sunu tarixa yi waaye néewal doole diine loolu it dina laaj kon mbir yi tamit est-ce que nekkul tamit li ñu sos ginnaaw gi comme dañ ne yonent bi moom bàyyiwul fi woon tarixa kon est-ce que nekkul loolu moo waral rek réeroo bi. waaw xam nga foofu dinaa ci dugg tuuti. te mooy xam naa am na élément 3 minutes boo xam ne war nañ ko am. xam naa asu bu dee boobu jàpp ne rek moom nga ñu njëkk a jox moom mooy introduire sax sunu waxtaan incha allah. foofu dinaa ci dugg tuuti. te mooy li ñu wax salafiste yi. ak wahabi yi. benn lañ rek ñun ak ñoom dañoo ute gis-gis ci diina ji. ñoom dañoo wax ne ñoom salafiste yi te boo toppee seen uslu seen cosaan mu ngi bàyyeekoo ci Mohammed ibnu Abi Wahab nekkoon Saudiya nekkoon Makka jamonoon teet ak buur bu ñu doon wax Sonhad defoon collaboration ak buur bi ba néewal fa boroom xam-xam yi bëree bëri ñoom dañoo am benn ëdëf wala boobu dañoo am benn jubluwaay seen jubluwaay ñoom ci diina ji mooy dañoo wax ne diina ji mooy alquran ak sunna te ci ñoom sax am na ñoo xam ne sax dañoo dàq sunna ne diina ji alquran rek la wax yàlla rek la gis nañ sax ci ñoom ñoo xam ne dañuy xaraamal sa xadiis yi wala boobu dañuy daayifal mboolem xadiis yi sax loolu am na sax Sénégal ku ci gën a siiw mooy Mbàkke Saaxo. voilà dinaa ci ñëw yooyu yëpp. waaw kon ñoom nag il faut nit ñi xam fan mooy seen jubluwaay. wax naa la seen jubluwaay mooy Mohammed ibnu Abi Wahab. léegi foofu la li ñu ci war a leeral mooy. du ñëpp moo tax Cheikh di wax. waaw ndax man xam naa ci ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñu maanu lañu doo leen gis ci yenn détails yi. waaw maanaam daal lii dañ koy wax ngir ñi nga xam ne ñoo ngi wax ci internet bi. ñoom surtout ñoom ñoo tax ñuy wax waaye du ñëpp. dëgg la pour kuy déglu. loolu am na solo ma comprendre waaw.
léegi après. ñoom dañoo wax ne diina ji alxuraan rek la. loolu naa ci indi benn adila. Muhammad ibnu Abi Wahab moomu. nekkoon Makka ne woon borom xam-xam bi ndax borom xam-xam mag la woon foofu. moo doon faral di wax ne parce que moom yàlla daf ko nattoo woon. sëlmax la woon. waaye bëri woon xam-xam lool. da daan faral di wax ne sama yet bi ma téye nii sax. moo ma gënal man dox jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. subhanallah. te loolu bind na ko. ñu ne ko pourquoi ça mu ne parce que yet bu mu téye mu ngi koy guidé yet bi mu ngi koy dimbale di ko wan fi muy jaar waaye dem ci yonent bi nag moom yokk ko dara. kon kii nga kii li mooy pas-pasam. pas-pasam mooy moom mooy alquran rek. boo demee seen beneen njiit ñu koy wax Ibnu Taymiya moom it dañ ko war tëj kaso ñeenti yoon. Ibnu Taymiya téye nañ ko prison 4 fois au contraire mujj gi sax mën nañ wax ne ci biir prison la dee moom Ibnu Taymiya ci biir prison la dee. lu waraloon loolu mooy dafa waxoon benn wax ba pare bind ko mu ne maanaam dem ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rañaan dem mala tukki laxaas dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne tukki dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Ibnu Taymiya mu ne loolu dafa xaraam amut usus ci diina maanaam amut fenn fi ñu ko mën a jëlee addila référence ci diina ji maanaam tukki dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne moom loolu da ko xaraamaloon mu ne loolu bokk ci diina ji comme li ñuy def ñi mooy ziyaara ji Madina maanaam ziyaara ji yonent bi mu ne loolu dafa xaraam ku ko def rek mooy Ibnu Taymiya ne kooku sax dañ ko war a ray mooy umra wala. ziyaara yonent bi ziyaara dem ziyaara yonent bi mooy Ibnu Taymiya mu ne loolu koo def sax dañ la war a ray parce que loolu bokk ci diina ji kon gis nga ñii seen fas-fas yi bokkuñ ak ñun fas-fas mais foofu est-ce que tamit xam nga yenn téere yi tamit léegi la ñu génnee dara ne bind diw la te fekk bii diw bind ko est-ce que tamit mbindam lay doon genre yu mel noonu est-ce que amul ñuy saay-saay yooyu la waaw mbindam la parce que boo xoolee parce que man Ibnu Taymiya man maa ngi ko découvrir ci docteur Ahmed Lo mais yi ma ciy dégg yu am solo lay doon par rapport ak lii boroom xam-xam la waaye fas-fasam ok waaw fas-fasam la lay wax d'accord ñoom dañoo fas-fasu xam nga ñoom boo toppee seen ngir dafay ñëw ci Ahmed ibnu Ambal seen ngir foofu la waaye Ahmed ibnu Ambal ku borom xam-xam la woon taalibi imaamu Saafi la woon borom xam-xam la woon nit ku baax la woon waaye école am dafa divisé woon par 2 parce que moom it dañ ko téye prison bi nga ko téye prison ba mu génnee la école am divisé par 2 am na ñoo xam ne nag moom am fas-fasu ñoom comme li ñuy wax ni sànq ni ñii fa lañ génnee mooy Ibnu Taymiya ñoom dégg nga Abdul Wahab ñoom ñëpp ñu bëri ci borom xam-xam yooyu école boobu lañ génnee mooy école dégg nga Ahmed ibn Ambal boobu noonu. léegi ñoom seen fas-fas boobu noonu da ngay gis ne. dañ ko wax ma la bind mais dañ ko jëfee. parce que boo toppee seen taarixa nga gis lu ñuy contrer tasawuf bi. ak tasawuf bi lu mu leen jaral. ba ñoom sax dañuy wax ne. jëflanteeg yahuud yi ak nasaraan yi moo gën jëflante ak nitu tasawuf yi fu ñu ko teg parce que ñoom dañuy wax ne nitu tasawuf yi axlu bidaa lañ waaw kon li ñuy gis kon ci internet bi ñi koy live di ko wax kon ñoom dañoo am sukkandikuwaay lu wér si lu wér te boo toppee seen téere yi téere Muhammad ibnu Wahab man daf naa ci gëstu ñëw ma toog wax rek d'accord da nga ko fa gis boo toppee waxee Ibnu Taymiya ay téere mi da nga ko fa gis ne ñoom ñun jàppewuñu ay julit dañoo jàppee ahlu bidaa kon ñuy live noonu di wax kon mën nañ leen nangul ne kon ñoom dafa am fu ñu sukkandiku si lu wér naar bu ndaw lu mu wax rek sa gàdde ko ko déggee parce que imam kii nu mu tëddati Oustaz Makhtar Sarr bëggoon naa ko ci jot mais dama amul benn yoonu sens jot ko ci parce que moom gisoon naa mu def ci benn waxtaan ci lu mel ni mais yow lii nga wax ni moom lu mel noonu rek la wax ci côté boobu macha allah kon daal dafay tekki rek ne kon li mu wax moom mooy jàppewuñu jullit parce que ci biddaa la ñu nekk kon est-ce que tamit biddaa bu rafet amul waaw ñoom xam nga dañuy bëgg a nax tasawuf yi ñoom dañuy wax ne ñun ci biddaa lañ ne ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne kullu bidaatin dalaala kullu dalaalatin fi nahaar biddaa boo gis rek
réer la réer goo gis rek indi bi saa mu ni safara la comme ñun ay ñu safara la ñu jàppee soo comme d'abord ñoom boo xoolee ñoom dañuy wax ne seen fas-fas ñoom ba tey xam nga ñun suñu màggal yi dañuy dajale xaalis suñu gàmm yi jox suñu sëriñ si ñoom loolu ñu ngi koy def ah bon waaw ñuy def levée du fonds ñoom ñu dajale xaalis waaye ñoom dañuy wax ne maanaam ñun suñu dajee yi ñun dañ ko def ngir yéene ci jaamu yàlla moo tax doon biddaa mais ñoom seen yées ñoom yéenewu ci jaamu yàlla dañ ko def rek pour def ko ñoom dañ ko def rek pour def ko ñoom waaye ñoom amuñ ci yéene pour jaamu yàlla ñun na suñu màggale suñu jaamu yi pourquoi mu doon biddaa taganut parce que ñun dañ ko yéene jaamu yàlla te yéen di saa sal mas ko def d'accord léegi dañ taxaw foofu gàmm ak màggal lan lañ ciy def jàngal Alxuraan génne ay ñam jox ko jaamu yàlla ñu lekk ko ñu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàng ay salaatul faatihi bu ngoonee ñu jël mbind mag ñi nga xamante ne bi mu ñoom mag ñi ñoo ko bind wan ñu ci jaar-jaaru yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu koy ñëw di ko woyaat kon fii lu fi jar critique fii ku def leneen nag yaa def leneen loolu yow mag ñi loolu soo may tuuti da war naa andi lay ci jàmm at màggal ba pare na daganal ba pare da daganut ba pare ñu soog a andi nag lu ñu ci def xam daganal wala daganut ba pare macha allah xam naa élément Omar Sall bi bu ñëwoon ba pare suñu technicien bu dee jàppandi na rek mooy bu Mamadou Daawa bi bu ko defee mën nañ ko nee ñu continuer léegi dañoo war a xam ba xam jàmm dagan na aw daganut màggal dagan na aw daganut loolu d'abord mooy waxtaan bi buñ paree ñu soog a dugg nag si li ñu ciy def lekk yeeg naan yeeg kaamil yeeg saraxe yeeg ba xam loolu ba tamit fan lañ ko teg mais d'abord gàmmu dagan na màggal dagan na parce que suñu sëriñ man na Cheikh Ibrahima parce que lii dafay yàgg ñoom yàgg nañuy indi ay wax di dàq gàmmu waaye bàññee saf ne gàmmu benn aaya rek moo koy la ci alquran benn aaya rek mooy ban aaya mu ne wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rasuli maa nusabitu fiihi fu'aadaka wa jaa'aka fi haadihi haqqi wa maw'izatan wa zikru lil mu'minin yàlla dafa koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonent bi yow yonent bi wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rasuli dinaa la fàttalil qissa ak histoire yonent yi jiitu woon Iisa Muusa Ibrahima ila laaxiri mu ne ñooñu ñëpp dinaa leen fàttali seen taarix seen histoire pourquoi ça mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour nga dëgërale ci sa ngëm yàlla pour nga yokkoo ci sa imaan te ngëm yàlla dëgër ci dégg nga bàyyi ñes mu ne kon ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy yonent bi mooy mursal bi mooy yonent bi moom moo gën fi la bind moom la ñuy fàttali histoire de yonent yi d'abord di ko gàmmul boo bëggee dégg-dégg di ko gàmmul yàlla dafa gàmmul yonent bi daf ko gàmmul ci Iisa gàmm mooy nettali histoire rek dafa gàmmul ci Iisa gàmmul ko ci Ibrahima gàmmul ko ci Nuux ba xam na élément bi jàpp na asu bu dee jàpp na nag mën nga ko teg bu ko defee ñu ñëwaat bu dee jàpp na loolu tam ñu woyal bu jàpp ne rek nga def ma signe ay te kon day jàpp na dégg nga kon Cheikh Ibrahima Niass mu ne gàmm lu koy lay rek aay bi dafay lay gàmm suñu paree ñu soog a ñu ne ay lay leneen wa kullan naqussu bi alayka min anbaa'i rusuli maa nusabitu bi fu'aadaka wa jaa'aka fi haadihi haqqu dégg nga mu ne yow yonent bi ne ko yow yàlla ne yow yonent bi dinaa la nettalil histoire xissa yonent yi jiitu woon pour lan yow yonent bi nga dëgërali sa ngëm yàlla yokkoo ci léegi nag mu ne comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy nettalil histoire yi yeneen yonent yi ni ko gàmmul pour ngëm yàlla am yokkum ci waaye naka ñun ñi nga xam ne ñun ñoom ay nit ordinaire lañ d'accord maanaam matuñ duñ yonent léegi suñu seex buñ sukkandikoo ci élément bi ñu war a teg xam naa ne bu jàppandee dinañ koo déglu mooy li muy wax ne yonent bi xamul woon gàmm xamul woon màggal maanaam ginnaaw gi la yooyu am la tarixa yi ñëw tarixa yi daal di indi gàmm ak màggal léegi loolu it jàngat bi yonent bi ñàkk xam gi après mu ñëw ginnaaw gi loolu yonent bi xam na gàmm na yonent bi xam na gàmm na xam na gàmm na boo demee ci hadis ci muslim génnee na ko yonent bi saa wax na xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam annaas siyaamu yawmal isnayni zaalika yawmal walitu fihi wa fii anzala alayya yonent bi saa sallam mu ne moom yonent saa sallam mu wax mu ne annaas siyaamu man de damay oor yawmal isnayni bésu altine ñu ne ko lu tax
mu ne zaalika man walitu mu ne parce que bés boobu si laa juttu woon kon wa fii ba tey nag anzala alayya si lañ wàccee si man yonantu gi bésu altine kon gis nga foofu lay màggal di daggane fa lay gàmmu daggane kon moom yemul ci di ko waajal at baat waaye moom sax déggu ma de ay addis bii fa lay gàmmu daggane fa lay màggal daggane parce que ay bi gàmmul na boppam waaye tamit màggal na tamit bés bu yonantu gi wàcc si moom kon sëñ Tuubaa moom lu muy màggal bés bu ko yàlla dimbalee mu génn dëkk bi dem xeexeel yàlla dégg nga dem liggéeyal yàlla kon moom loolu doon màggal Cheikh Ibrahima su muy màggal bés bu yonent bi juddoo moo ne ko hadis bi màggal na gàmm dëggal na gàmm dëggal na gàmmal parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax hadis bi mu ci muslim hadis wér la ana walitu man yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ana siyaamu yawma isnayni zaalika yawmul walitu fii wa fii anzil alayya damay or bésu altine man yonent bi sallallahu alayhi wasallam saaba laaj ko lu koy or bésu altine parce que si laa juddu woon si lay wàccee si man tamit yonent gi bésu altine lañ ma yónni dañ ma wax ne yow yonent nga léegi nag ñu ne waaw ndax nag borom xam-xam ne ndax kon borom xel nag xam ngeen fii wax na kon ne gàmm dagan na waaye mu laaj na berne yi ñu ci dem nag at oo nit ñi est-ce que loolu nag xel nangu na ko nag est-ce que xel nangu na ngay woo nit ñi ne leen kaay leen nag ngeen màggal sama juddu gi nag mosoo gis taarix benn wëlu yàlla bu mës a def loolu du Cheikh al Islam du Ahmadou Bamba du El Hadji Malick amul benn wëlu yàlla boo gis mu oote bi sa juddoom di ko màggal amut te ndax yonent bi màggal na ko waaye woow nit ñi ne kaay la nga màggalee la ma ko parce que xel nangu loolu kaay la nga màggal sama juddu gi waaye nag junj na ko nit ñi nag est-ce que nga baax junj na nit ñi ne kon man altine gii bés bu màgg la si yéen parce que lan si laa juddu waaye tamit nag bésu xéwal la si ñun nag parce que bés bu yonent la moo saa sam juddu mooy bésu xéwal gi si ñun nag mooy bésu xéwal gi si ñun ndax yonent bi mooy xéwale jullit ñi laqad manna Allahu alal mu'miniina iz ba'atha fihim rasuulan yàlla loolu la wax yàlla mu ne xéwalal naa leen yéen nit ñi yéen jullit ñi yéen woy gëm yàlla yi kañ ker ba ma defee ci yéen yonent boo xam ne min anfusihim seen bopp la nekk yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim mu la ñuy jàngal aaya yàlla yi di leen ko selalal dégg nga kon nga déggee fa ne kon xéwalu gën a mag ci jullit ñi mooy xéwalab yonent la Muhammad sallallahu alayhi wasallam ki te yàlla lu ma waxoon ci xéwal fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith xéwal yi baax yi ma leen xéwalal dinañ ko waxtaane ngir sante ko yàlla kon yonent bi dañoo war a waxtaane juddoom gi ndax muy xéwal gën a mag ci ñun pour sante ko yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waxtaane xéwal yàlla yi mu ne loolu imaan la ngëm yàlla la ñàkk koy waxtaanee mu ne foo kufrun loolu weddi la kéefër la kon gàmmu képp koy def yaa ngi ci imaan billah waaye képp ko xam ne weddi nga gàmmu weddi nga suñ dajee yi yaa ngi ci kufru te dajee yi dafa am usu ci islam ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme dajee yi ñu def ñu ne dajee ñoom tamit dañuy inkaar dajee yi sëñ Malick ba ma lii sa question la woon waaye maa ngi buroxlu tuuti foo may ndigal bismillah maanaam xam naa élément B bu jàppandiwul rek mën nañu continuer direct waaw est-ce que kon doo ko toppatoo waaw ayca defe naa jàppandi na bismillah ayca bismillah kon mën nañ demander le temps que muy sotti dégg nga comme ñoom dañuy aaye ne tamit suñ dajee yi def ni dajee biddaa la waaye dajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a def yonent bi moo njëkk a dajee fan la njëkk a dajee ci daaru abi arqam daaru arqam ibnu abi arqam foofu lañ dajee ak jullit ñi di leen dëgëral seen fas-fas yi di leen dëgëral seen imaan yi di leen waar si yàlla di leen gëmloo yonentam gi kon kenn dajee yàgg na si diina ji waaye dajee yàgg na si kéefar yi weddi kay tamit yàgg nañ dajee ñoom it ñi dajee yéefar yi fan lañ dajee daaru natwa ñoom it foofu lañ dajee di wut seen pexe def seen solution kon dajee mënut ñàkk ci islam ñi ñëpp képp koo xam ne bépp kuréel gu bokk pas-pas il faut ñu dajee il faut ñu am fu ñu dajee moo tax murid yi dañoo bokk pas-pas moo tax ñu seet benn bés di ko dajee tijaan yi bokk pas-pas moo tax ñu xool benn bés di ko dajee ñoom salafis yi am na bés bu ñu dajee seen ensemble yi seen yi ñooy di waxtaan kon dajee am na ustu si diina ci ndax yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam yónni nañ ko ba pare fekkoon dafa xaraam yonent bi ko def parce que yónni nañ ko bu soo ko def nekk na yonent ba pare dem daaru abi arqam di woo jullit ñi di tasee ak ñoom foofu di leen waar ci yàlla di leen dëgëral seen gëm yàlla loolu moo waral nag dajee
am ci islam nga gis taalibi tijaan yi dajee def xadara juma ñoomi neen nga gis murid yi dajee jàng seen kuréel ñoomi neen kon daje dafa yàgg mën na ko weddi dafa bokk ci diina ji dafa bokk ci diina ji macha allah non am na solo ba fàttali mbokki ne yéen a ngi ci seen émission pencum l'islam tey ñu ngi dalal Cheikh Ahmed Tidiane Sène 10 heures jot na fa tegal 41 minutes ci studio Philippe Diakhaté kon ñu fàttali rek mbokk yi ne incha allah bu ñu demee ba 11 heures jot ba tegal ñaar fukki minutes danañu ubbi ligne bi waaye itam incha allah nii ñu la dalalee Seydina Cheikh bëgg nañ tam fexe dalalaat beneen kuréel boo xam ne ñoom am nañ ci gis-gis bu ko defee ñun luñ ci jublu rek mooy ñëpp xam. ñëpp xam ndax mag ñi mënuñ fee liggéey bu rëy benn ñu gis benn Cheikh Niass boo xamante ni bii moom heure bu ne rek day jël mbindu mag taf ko daal di ci def benn jàngal léegi nag dafa am benn actualité boo xam ne souligné naa ko ci entretien bi ma am ak Oustaz moom Mohamed Thiam dinaa la ci laaj sa xalaat mooy ñaari ñoo xam ne dañoo nekk ci live mais ci erreur bu ndaw am ba am ko saaga yàlla keneen kooku daal di ko koy défendre moom tamit ci pièce boo xam ne góor gi dirigé woon live bi moom moo def loolu nekkoon ci lan Mawlana Cheikh Islam moo bind ne moom yàlla la waa ji ne ko déedéet yàlla moom waxul loolu li mu wax mooy xul huwallaahu samad yàlla moom kenn jurul kenn moom rek moo fi nekk di yàlla détails yu mel noonu am léegi nag moom ku góor ki dirige live bi tudd naa ko ci élément bi sax waaye jarul ma koy tudd da ngeen ko dégg après du ñàkk léegi moom ne ko déedéet ñaar moo mën a nekk yàlla moom moo ne lii diw mi nga wax nee na moo bind nee na lii léegi ñaari wax yoon am na bu ci nekkul dëgg ban moo ci nekkul dëgg léegi ndaw si ne bu diw wax dëgg la waaye bi yàlla wax moo nekkul dëgg mooy Awa Ndaw léegi ñi am ci réeroo après ki nga xamante ne bii moom mooy ndaw sele di Ndey Joom moom tam moo génn ne déedéet diw moom waxul lu am mais yàlla moo wax li am léegi jàpp nañ ndaw soosu muy Ndey Joom dugal ci kaso bi ndax tamit nii la waroon a demee est-ce que jàpp buy am waru ñoo boole jàpp ñoom ñaar ñëpp ak ki dirige live bi. waaw xam nga côté internet bi moom. il faut que état jóg ci. parce que jamono ji mu ngi defar waaye mu yàq lu bëri. lu bëri mu ngi koy yàq. faut état surveiller ko. d'abord tamit nit ñi alxuraan wax na ne bu ngeen taxaw si li ngeen amul xam-xam. ak tamit ndax bàyyi ñu tamit moo bind ne moo yàlla. nit ki waru taxaw si lu mu amul xam-xam. alxuraan dafa tere loolu. nit ki lépp looy taxaw rek fexeel nga am ci xam-xam. maanaam xam-xam c'est la base de toute chose. al ilmu wa imam. Baay Ñas bindul fenn na moom yàlla la. bindul fenn. Baay Ñas jaamu yàlla la. daan bàggante jàkka jee këram. jumaa jee këram. bu doon yàlla du ko def. daan bàggante këram ak Makka. daan bàggante këram ak Makka. bu doon yàlla du ko def. mu judd am ndey am baay mu dee ñu suul ko bàyyi fi ay doom bàyyi fi ay alal kon dëgg-dëgg loolu maanaam njumte la. njumte la. Baay Ñas du yàlla déedéet Baay Ñas du yàlla yàlla la comme ni nga ko waxee lam yalit wala mu yulat wala mu yakun lahu kufuwan ahad waaye nit ñi booy wax ak ñoom seen dégg-dégg yi bëgguñ koy taawil maanaam ki nga nit ñi toujours dañoo bëgg nekk rek maanaam fuñ nekk boo bëggee taawil seen dégg-dégg yi dañ lay mere wala boobu ngeen di histoire bu rëy wala boobu ngeen di fitna bu rëy xam naa ñu jégalu sax am nañ problème mu technique ci audio bu Omar Sall bi problème technique mooy tax du jàll incha allah rabbi waa dégg nga baax nit ñi kon ku dem ci internet bi daal da nga gis li nga xamante ne bi def na ko ci moom la ñuy jàngate mais problème mu technique la ñu am moo tax jàllul waa moom la ñu waroon signalé léegi waa bisimilah nit ñi kon seen dégg-dégg yi nanguñ ko yëkkati loolu ba nga ko bëggee yëkkati rek fitna bu rëy la boo xoolee yonent la Muhammad ci islam li ma waraloon coom ak yëfër yi seen dégg-dégg yi la bëggoon a yee seen xel yi parce que islam diina xel yi la yàlla borom xel lay waxat kon ahlu tasawuf dafa am nit ñuy waxee foofu boo ma mayoon sax dinaa fa dugg bisimilah bisimilah parce que Sénégal dafa am na fi diina duggee foog nit ñi xam loolu diina tëb rek dugg Sénégal diina dafa dugg Sénégal si ñetti étape si tasawuf imaamu Junayd si mazhab imaamu Malik si fas-fasu imaamu Ashari ñett yi la diina dugg ci islam ñett yi la islam duggee ci Sénégal ma ne Sénégal 95% yëpp ay tasawuf lañ Sénégal 95% yëpp ñu ngi ci
mazhabu imaamu Malik. Sénégal 95% yëpp ñu ngi ci fas-fasu imaamu Hachari. léegi nag. kon tasawuf dafa am doole Sénégal. tasawuf nag ñoom tasawuf dañu am ay langage. langage yoo xam ne nii dañ koy bind di ko wax. boo fa yeggul nag yeggoo fa. boo ko xamoo ko maanu si. d'accord. parce que boo jàngee ci alquran al sajaratu garab. garab Moussa gis na garab gi ne ko yaa Moussa inna ni ana Allah. Moussa man maay yàlla. garab gi ba ma ko wax alquran la. al sajaratu. yaa Moussa inna ni ana Allah. kon yow nooy def loolu. garab gi taxaw ne Moussa man maay yàlla. rabbul alamin yi yàlla mi def. léegi nag. borom xam-xam yëpp. ba si ñoom ahlu bidaa sax dégg nga ñoom ahlu kii ahlu bidaa sax ngay wax wala ahlu kii nu tuddati sax jamaa wa sunna ñoom nangul nañ garab gi loolu ne yàlla waxee ci làmmiñu garab gi ñoom tamit loolu lañ ci indi ñoom ñu ne yàlla moo waxee ci làmmiñu garab gi léegi nag yàlla mi waxee ci làmmiñu garab gi nag est-ce que mënu waxee ci làmmiñu doomi aadama garab de su ma nee li bindee nit te doomi aadama gën a mag garab gi nit di xalifa yàlla ci kaw suuf si kon ñoom nangul nañ ko garab gi nangul garab gi ngant kon julit bu ko waxati nañ ko nangul ngant yàlla ko wax ci lamiñam d'accord lii moo daloon suufiyanke yi bëree bëri taxaw nañ ne yaa ngi dégg ku mel ne Abdou Khadir Jilaani wax na ne mulki akbaru mulki la sama nguur gi moo gën a màgg nguurab yàlla gi wax ji boo ko déggut da nga koy weddi te boo ko déggee rek da nga xam ne dëgg-dëgg parce que tasawuf lu muy firi sellal wax ji boo ko déggee xam ne wax ji sell kese la lu sell rek la boo ko firee boo firee waxi ku mel ni allaaj dégg nga déglu ay waxam da nga dégg nga maa fi jubati ilallah yooyu yëpp da nga dégg sama mante bi dara newu lu du yàlla yooyu yëpp ñu koy wax da ngay xam ne ñii daayira bu ñuy waxee foofu daayira xaqiiqa la te dafa bokk sax ci diine ji en même temps parce que mën naa ci indi hadiis yi bëri at lay yi bëri xam naa danañ la bàyyi nga soufflé bu fekkee élément bi ma am ak Oustaz Mouhamed Thiam bu dee jàpp ni la rek ñu déglu ko bu ko defee ñu ñëwaat nga gën a soufflé waaye nag jàngatal gooma ci ñi tëj Ndey Joom daal di bàyyi Awa Ndaw waaw loolu moom xam naa danañ ci ñëwaat incha allah bu dee élément bi jàpp na ne bu ñu fekkee amaatuñu benn problème technique soxna Asu mën nga ñu jox élément bi bu ko defee ñu ñëwaat incha allah voilà kon mën nañ continuer waale en tant que mbir mi di ñëw xam naa technique bi daal mooy sant ndaw rek waaye na wax léegi nag kon tey comme ni ñu voilà ñëw na wax rek yéen a ngi ci seen émission pencum l'islam tey ñu ngi am Cheikh Ahmed Tidiane Sène waaye xam nga comme ni ngeen ko xamee rek dañuy dalal kenn ci téléphone bi di Serigne Mouhamed Thiam di oustaz nekk borom xam-xam ñu bëgg koo laaj rek ci sujet bi nga xamante ne bii ci la ñu nekk oustaz asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Malick. ok ñu ngi ziar bu baax a baax. yal na yàlla nangu ziar. alhamdulilah yaa ngi ci pencum l'islam tey ñu ngi am Cheikh Ahmed Tidiane Sène bëggoon a waxtaanee rek laaj bu njëkk bi d'abord mooy sufiyanke yi lañ bëgg a njëkk a xam ndax sufiyanke yi ñoom ci sunna lañu nekkoon wala ci biddaa lañu nekk. macha allah sëñ Malick ñu ngi lay ziara beneen yoon di la ndokkeel. di am mbégte ci sa gan googu nga dalal muy Cheikh Ahmed Tidiane Sène. ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci itteem ju kawe. ak góorgóorlum ci diine ji ak ci tarixa bi mu bokk. rawatina ci kër Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. waaye ñu ngi lay ziara bu baax yow itam di la ndokkeel. ngir yow it sa góorgóorlu ak sa njàmbaar. di la ñaanal yàlla bu baax fan wi gudd lool te mu ànd ak wér. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal rajo bi itam ak mboolem personnel bi. amiin yaa rabbi. yal na yàlla taxawu leen ci zaahir te taxawu leen ci baate. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. yàlla na jékki ba nekkub télé yàlla mën na ko yàlla def. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. sëñ Malick sujet bi am na solo lool waaye laajte bi itam am na solo. muy ndax ñooñ tasawuf ci diine la ñu nekkoon wala ndax ci sunna la ñu nekkoon wala ci bidaa la ñu nekkoon. da li ma la ciy tontu mooy ne tasawuf moom ku ko génnee ci diine. wala nga génnee ko ci sunna rek diine moom desatu fa. kon amul sikk sàkk ci ne diine ci boppam sax tasawuf la. d'accord. te loolu danaa ci indi ay dalil yu leer yoo xam ne su ma ko waxee da nga xam ne lii moom ci xam-xam la tegu.
Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu boo demee ci téeréem bi ñuy wax Jawaahiru Rasaa'il daf ñu fa wax mu ne diine ñetti maqaama la. diine ñetti maqaama la. ñetti maqaama lay doxee. maanaam ñetti tànk la. bi ci njëkk mooy al iman. ñaareel bi mooy al islam. ñetteel bi mooy al ihsaan. waaw nga xam ne ñetti yi diine moom mënta dox wér. lu mooy ne ñetti yi moom dafa ànd. te loolu bi mu ko waxee moom Cheikh Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Cheikh Ahmadou Bamba itam dafa indi lu mel noonu ci mbindam. nga xam ne wax na ne wantabihu fi anna diina allahi aqsaamuhu jiimun bila ishtibaahi awwaluha al imaanu wal islaamu baadahuma al ihsaanu laa tanaamu fa awwalun yasixu bitawxiidi wa saani bittafaquhi alxamiidi wa sixatu thaalisi bittasawufi فالجمع واجب بلا توقف كأنما التوحيد في ذا الحال روح لدين الله ذي الجلال وجسمه الإسلام والإحسان لباسه الذي به يزدان Cheikh Bamba dafa wax ne wantabihu yeewu leen xàmmee leen ràññee leen ne diine yàlla ji ñetti xaaj la te loolu amul benn sikki sàkka mu ne bi ci njëkk mooy imaan ñaareelu xaaj bi mooy lislaam ñetteel bi mooy ihsaan mu ne kon bu leen nelaw lii moom na leen leer d'accord mu ne nag bi njëkk te mooy imaan mi ngi wéree ci tawxiid ñaareel bi di lislaam mi ngi wéree ci digg fiqh digg diine ñetteel bi mi ngi wéree ci tasawuf masha Allah nee na nag ñett yi boole ko moom lu war la mu ne su ma la doon gën a leeralal dafa mel ni tawxiid ci jamono ci lii muy wax nee na dañuy wax ne tawxiid mooy ruuxu ci diine yàlla ji tawxiid mooy ruuxu ci diine yàlla ji mooy ruuxu ci diine yàlla ji jëmm ji mooy lislaam yëri yi wodd jëmm ji mooy ihsaan masha Allah kon da ngay gis ne ñetti xaaj yi la Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon ne mooy diine moom la Cheikh Ahmadou Bamba itam dëggal ne loolu mooy diine masha Allah ñi nga xam ne nag ñoom tasawuf dañ ci wax yoo xam ne daanaka maanaam mënuñoo supporter tasawuf ñoom daanaka dañoo sukkandiku loo wax ñu ne tawxiid waaye tawxiid googu ñuy wax sax ñoom daf leen a réer d'accord loolu danaa ci ñëw sax ci laaj yi léegi laaj bi ci topp rek mooy dafa am ñaari mbokk jullit yi jotee kenn ki mu ngi tudd Ndey Joom kenn ki mu ngi tudd Awa Ndaw man yàlla dogal na ma suivre live boobu keroog donte nag gis naa ci ay manipulé yoo xam ne doo xam lan lay niru dëgg nag waaye ñaari nit daal ñoo dajee kenn ki wax ne Mawlana Cheikh al Islam radiallahu anhu moo bind ci téeréem ne yàlla la léegi am beneen mbokk bu tudd ma ki wax loolu mooy Awa Ndaw léegi Awa Joom ne ko déedéet Alpha Ba ne ko yàlla ci jëmmi boppam de lim bind mooy xul huwallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakul lahu kufuwan ahad juruma kenn juruma waaye soxlaaluma kenn itam waaye ñépp ma soxlaal daal di àggale ba mu jeex léegi mu laaj ko nag ne ko nag ñaar yi am na ku ci waxul lu am soit yàlla moo waxul lu am wala Baye Niass moo waxul lu am léegi noo koy teqalee macha allah léegi Awa Ndaw ci jëmmi boppam moom moo wax ne Baye Niass wax na dëgg yàlla moo wax lu amul mais da ko waxee ci beneen anam léegi mbokk mais itam génn tudd Ndey Joom moom tamit ñëw ne déedéet diw moo waxul lu am waaye yàlla moom li wax mooy dëgg léegi problème bi nag fi mu nekk mooy ku version yi bari na waaye itam yàlla dogal na jàpp nañu Ndey Joom dugal ko ci kaso bi léegi laaj bu njëkk bi dafay doon ndax Baye Niass dafa bind fenn ci téere mi ne moom yàlla la macha allah am na solo ci laajte bi nga laaj fi may déparé rek mooy may wax ne wax jooju nga xam ne Awa Ndaw nga wax yaakaar naa waaw Awa Ndaw waaw moom la wax ne Baye Niass yàlla la wax jooju moo mënoon a ñàkk dem ci penc mi ndax nitu yàlla yi sëñ Malick yàlla daf leen may yoo xam ne jegeel leen boppam jegeel goo xam ne
léeg-léeg dañuy waxee ci lisaanul xaal maanaam duñ waxee ci làmmiñ bi ñun ñu xam waaw waaye la ñuy waxee direct la boo xam ne ci yàlla lay bàyyi ko rek ñu koy jàllale waaye am na ñu génnaatoon wax ne Awa Ndao li mu wax noonu amul fenn fu Baye Niass bindee na moom yàlla la dëgg la fii laay bëgg a ñëw nii mu nga waaw maanaam Baye Niass wax na ay wax yoo xam ne bu fekkee comprendre ci li may bëgg a wax nii muy lisaanul xaal bi ma wax sànq ak làmmiñ wi ñu xam ñun su ko nit ki mënut ràññee léeg-léeg mën na waxal sëriñam lu mu waxul Baye Niass nag wax na ci ay waxam bind nañu gis wax yoo xam ne boo ko déggut da nga naan Baye Niass nee na man yàlla laa boo ko déggut waaw voilà waaye déglu nañ ci kaset yi ci waxtaani Baye ci làmmiñam mu wax ne jaam bi warta jàppee mukk ab sëriñam ne yàlla la masha Allah ndax su jàppee sëriñam ne ab yàlla la kon dafa war a bàyyi li ko yàlla digal def li sëriñ bi digle kon Baye ku bañoon bokkaale la te ku dañoon ci réer la kon firim mbind mag ñi jafe na ndax faw nga làqoo yu bari ci qualité matière arabe pour mën a xam li mu bëgg a wax jeex na loolu mooy li may bëgg a wax ba tey ndax dafa am benn wali yu bu wax ne kalaamul awliyaa lastu afhamu masha Allah gis ngeen ko kii mooy Oustaz Mohamed Thiam émission bi entretien bi nag man dama pere xoolaal ko mu nekk 20 minutes presque mais mu ngi noonu 11h lu ko tere siiw ñeenti simili la wala ñaari simili moo tere siiw 11h kon ni ñu def rek mooy Seydina Cheikh dégg nga Cheikh Oustaz Mohamed Jim Thiam macha allah ca fin ba nag mu ngi def témoignage yu rafet ci yow xam naa dinaa fexe après yónnee la ko nga xool ko jërëjëf ban commentaire ngay def ci loolu waaw ñu ngi koy ndokkee lu baax borom xam-xam la alim la habit la arif la yal na yàlla guddal fanam di wax ne lu mu wax rek loolu laa ci wax rek ci ndaw soosu ak li am noonu parce que man jamono ji dama ko wax kat trop ba yenn yi bëri sa du ma koy suivre wallaahi waaye nag ala kulli yàlla moom wax na ko kulli makkaani maqaal loolu la jàngalekat yi wax bërëb bu nekk rek ak lañ ca war a waxee loolu moom loolu lañ ciy wax ak tamit bu ngeen taxaw mukk si li ngeen amut xam-xam masha Allah noonu am na solo léegi jàpp bi nga xam ne jàpp nañu Ndey Joom daal di bàyyi Awa Ndao itam est-ce que foofu ñu leeral na it ay nit ñoo fexe yóbbu ci yoon Ndey Joom loolu it ñu bàyyi ci xel kon bu boobaa itam bu fekkee tamit xam naa am na ñu bëgg ñu jàpp Awa Ndao it ñoom it ñooy war a def comme ni ñee def bañ jàpp Awa Ndao waaye tamit nooy jàngatee justice ci doxalin boobu waaw justice Sénégal moom nañ tëddee njaxanaay rek justice moom ñëpp la fi nekkal en tout cas kenn warut saaga sëriñ jàmbur en tout cas kenn warut saaga yàlla yi tamit ala kulli haalin loolu moom loolu laa ci wax rek masha Allah noonu am na solo parce que bu ñu ko jàngateewul nii rek après keneen mën na gis ne ok ko am na fu ñu jeng waaye ku dégg ni nga ko jàngatee dëgg yàlla da ngay xam ne yow ñaar yëpp nga teg rek daal di koy peese léegi nag la ca topp mooy gàmm gi defe naa am na sax photo dañ lay bàyyi nga àggal fa bu ko defee ñu ubbi téléphone bi bismillah xam nga man dama fonk temps bu ëpp bismillah waaw léegi maa ngi nekkoon ci salafiste yi ñi nga xam ne bu heure bi jotee rek dañu mel ni ñu say si jàmm yet màggal yi mais dogguma la mais est-ce que tam amati na sens yow heure bu ne nga ne lii bi daala nangam teewul loolu dina am danañ ko def est-ce que terewul si lay gën a ëpp sax waaw kon est-ce que parce que màggal gi gis naa commentaire yi waaw est-ce que ñu ne nu mu tolloon daaw bu ren bi mu ëpp ay nit ren muy 6 millions xaw ma daaw mu ñoon 5 xaw ma 5 millions waaw kon gis nga yokkute bi léegi ñoom wax naa la ne dañoo nekk si benn fas-fas benn gëm-gëm gëm-gëm boobu mooy ñun jàppeewuñ ñu considéré wuñ ñu ay musulman te loolu yëpp lu ko waral nag mooy Mohamed ibnu Abi Wahab wax naa sànq Wahab nee na moom yatam bi bu mu doon téye moo ko gënal dem ci yonent bi parce que yat bi mu ngi koy gindee mu ngi koy dimbalee pour am fu mu am fu mu jaar léegi loolu lu muy tere foofu mooy lu muy aaye foofu lu bu sew wax ji mooy mu ngi aaye wasila maanaam jokkuwaay mais pourtant yet bi wasilaam la dafa xamul rek parce que man yet bi mu jàpp ni di dem bu bëggee jublu pa waaw te yet bi orienté sama benn xarit wasilaam la sama benn xarit dafa bokk ak benn salafiste avion ñu tukki
salafiste bi ne ko yéen nu ngeen jàppee yéen wasila yi xam lu men mu ne waaw muy mel ni avion bi rek yow nga jël maanaam classe 1 man ma jël classe 2 borom classe 2 bi jox ay bagaasam classe 1 bi ne ko boo demee nga tegal ma ko bërëb sangam dégg nga ba mu ne ko jaru ko parce que avion bi moom yéen ñaari wàcc ndoor est-ce que dégg nga baax maanaam ibaada bi kii mooy wax noonu salafiste bi mooy wax mu ne ko comme yow yaa ngi kii muy classe 1 yow yaa ngi classe 2 jër nga ko jox sa bagage ne ko yóbbaaleel ma ko teel say bagage rek comme yéen ñaari wàcc ndoor xam nga ñoom li ñu jàngale foofu mooy ñoom dañoo bëgg a wax ne nit ñëpp ñoo tolloo comme ni yàlla wax ci alquran yàlla mu ne man maa gën a jege jaam yëpp seen bu mu xoli kon moo tax waa ji naan bu fekkee ne màggal ñëw nañ def ko patrimoine voilà réew mi ku ci am bàyyi ñoom loolu la ñu wax bés boobu ñoom pour ñoom nit ñëpp ñoo tolloo yàlla wax ci alquran ne man yàlla maa la gën a jege xoli jaam yëpp xoli jaam yëpp yàlla moo si gën a jege ñoom dañu jàpp ne yàlla noonu la mel ci jaam yëpp ñoom xamuñu ne dëgg yàlla nag yàlla it gën naay nekk bërëb ci bërëb xamuñu yàlla it gën naay nekk nit ci nit parce que yàlla nu mu mel ci yonent bi xolab yonent bi ak ci yonent bi mel na ko ci xolab jaam bi nag dëgg yàlla nag dëgg la ci Cheikh Jaam seen mii yàlla nu mu mel ci xolab xutbu bi ak xolab saaba yi mel na ko ci xolab Malick mi ak Ousmane mii ak bàcc mii demee noonu kon yàlla gën naay feeñ bërëb ci bërëb gën naay feeñ tamit nit ci bit nit dégg nga baax yàlla wax na alxuraan ne yàlla maa gën a le ay daraja ci yéen seen biir dégg nga baax duma la baax ni darajaatin kon yàlla moo gën a mooy jël daraja yi ëppalante ko ñoom nag lii la moom lañ nangu wut ñoom dañoo gëm ne nit ñëpp ñoo tolloo dimension avion bi waa ji loolu la ciy bëgg jàngale rek moom salafiste bi bëgg wax ne ñun kon wasi la ñuy wut jaru ko ñëpp ñoo yem ci yàlla dag may baal ma ubbi waal téléphone na maa nga wax 20 la ñu war a ubbi mais bu boobaa dana jël seen waaw yooyu amul yi gën a am solo mooy nga ma leeral rek waaw waaye ku ñëw rek waaw mu gàttal mu gàttal waaw bañ a hors sujet itam dana ci am solo 33 ngeen di def 910 te comme question itam ngeen di waaw 33 910 15 80 33 910 15 80 ku ñëw incha allah benn minute rek bu ko defee da nga ci mën a wax li nga bëgg Seydina Cheikh loolu am solo waaye tam même foofu sax réeroo am na ndax jamaatu Ibaadu Rahman seen délégation demoon na ki nga xamante ni mooy te docteur Abdoulaye Lam jiite ko moom demoon na ca màggal ga waaw ba def déclaration kon daal ñiy wax dama jàpp ne ñoom kon seen bopp. waaw kuréel goo gis nag. atiwa la defem salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatulah suma sëriñ. Alaaji Sadio Sow. nuyu naa la suma sëriñ. ñu ngi lay fay bisimilah. waaw ñu ngi nuyu sëñ boobu nga dal. nga dalal. waaw di nuyu waa Lat Matinal yëpp. jërëjëf. di rafetlu waxtaan bu baax a baax a baax nag. maa ngi koy déglu de. ndeysaan. waaw di si gën a amaat njàngaan nag. bii côté di si amaat beneen jaaxle bii côté. man ñaari mbir yooyu moom laa si am moom laa si gis. acca jaaxle bi lan la après ñëw ci jàngat bi. waa jaaxle bi. jaamu yàlla dafay gën a jafe. ngëm-ngëm dafay gën a jafe. ndeysaan. Pastef dafay gën a jafe. kooku am naa si jaaxle ba si kanamu yàlla. d'accord. parce que foo jàpp ne foofu la rek. keneen ñëw dajji ko. indi leneen. ne yow lu nga jàpp loolu wérul du dara. d'accord. loolu jaaxal na ma ba si kanamu yàlla. d'accord jàngat bi. njàngat bi. mooy nu ngeen koy tojee nii. da ngeen war man lu ma bëggoon. si bu mënee am. ngir yàlla ak yeneen bi yéen borom xam-xam yi. yéen ñu nga xamante nii ne yéen la fi yàlla teg. ñun buñ amoon lu ñu gënal comme ñun xamuñ dara yéen lañ yaakaar. ngeen fexe tegal ñu escalier boo xamante nii ne kenn du ko mën a dajji. d'accord. buñ ñëwee ñun ñu mën a téye foofu ñu mën a sukkandiku foofu. jërëjëf Sadio. waaw boobu daal yitte woon nañ ko ba si kanamu yàlla parce que daal yëf yi daal jaxasoo. macha allah yëf yi jaxasoo na mais nag teg fi loo dul dajji moom dara nit ki mën naa dajji dara fekk dajjiwu ko waaye xelam lay dajjee. dëgg la. ok commentaire boobu Seydina Cheikh. waaw ma continué la tuuti fii rek. ñu continué commentaire ah. waaw. léegi ñoom
pas-pas bu ñu am mooy jubluwaay bi yëpp seen ëdëf yëpp mooy intermédiaire mooy wasila. maa ngi leen di wax ne docteur Abdoulaye Lam demoon na jiite. waaw effectivement loolu waaw maa ngi ci commentaire maa ngi ci wax mais nag rafetlu naa ko. mu nga waaw. parce que mbooloo moo gis. rek dëgg yàlla am nañu am xel. waxuma am ñu am xam-xam waaye am nañu am xel nag. am nañ xel vraiment parce que lu rafet na. parce que dëgg yàlla réew mi ñoo ko bokk. réew mi ñoo ko bokk xam nga boo xoolee tasawuf pourquoi mu neex. tasawuf ñoom dañuy wax ne. nit ki mën ngay dundal ñëpp ba ci chrétien bi ba yéefar bi sax mën ngay bokk doon kër. du problème. suñ mag ñi fii lañ nekkoon doon dundal Senghor. fal Senghor sax. waaw jàppale ko mu nekk président sax yàqalu leen seen imaan. yàqalu leen seen diina. moo tax tasawuf kuy jàpp nag jàppal tasawuf nag dëgg fa yàlla. fekkee ne lu kenn du daj nga bëgg. lu kenn du daj moom nga bëgg. jàppal tasawuf kenn du ko daj moom kenn du ko daj si alxuraan ak ci sunna. waaye léeg-léeg loo jàppale tasawuf moom man sama ñëw rek ko benn par benn ba mu set. macha allah man maa la wax loolu moom. macha allah 33 910 15 80 33 910 15 80 yi nañ ci seen émission Pencum Lislaam ñu sant Sadio Sow moom di rafetlu jàngat bi. waa kay. léegi. da nga gis na ñoom kon seen pas-pas. mooy na ñi ñi bàyyi mbiri wasila yii. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah El Hadj Samba. El Hadj Malick. maa ngi lay ziar bu baax Ndong. ziar nañ la bu baax El Hadj Malick. ayca ñu ngi delloo ziar bu baax Ndong alhamdulilah. ziar bu baax a baax sa invité bi. jërëjëf Ndong. ak ki mu àndal. dëgg la. di dolli aussi di sant yàlla parce que boo seetloo heure bii daaw la fi ñëwoon. dëgg la wallaay ndeysaan. heure bii daaw woote naa fi kooku mu àndal yaakaar na la àndaloon. dëgg la donc ñu dolli sant yàlla bu baax a baax. dëgg la incha allah. voilà ma ñëw rek si ay laaj gannaaw bu ma ko nuyoo. di rafetlu aussi liggéeyam parce que ñu ngi koy suivre nag si lu bëri. ñuy wax te ku ko gis rek da ngay am fierté si Latmingué parce que dëkk moom ku fa nekk am xam-xam rek fu munti dem yow da nga fi am mbégte. dëgg la. voilà man am na wax boo xam ne dama fa ni laajte woon naa ko daaw. waaye xamuma woon ndax réponse bi ñëwoon na mooy gàmmo. maanaam nit ki lan la war a def bañ ne kii nii lii moom boo ko defee rek kii gàmmo nga. ak foo munti nekk nag. d'accord incha allah dana ak aussi baatu bidaa bi. parce que dafay xaw a lëndëm si man dama bëgg a man baatu bidaa bi leer maanaam bidaa dafa nekk loo xam ne ku ko def nga loo xam ne dëppoo si lislaam wala bidaa dafa nekk loo xam ne ay nitu lislaam yu yàgg ñu ngi ko doon def waaye nag dañ ko doon def pour rafetal waaye nekkul loo xam ne obligation la. d'accord foofu aussi bëgg naa vraiment mu xaw a leer daal si man. danaa xool jërëjëf El Hadj Malick. macha allah jërëjëf El Hadj Samba. xam naa balaa mi ñàkk jot rek. waaw. ma wax nekk itte de bëri. léegi nañ tontu question yooyu ma tontu ko ci question bu mu wax ne nan la nit mën a def pour am gàmmu. waaw loolu waxi Cheikh Ahmadou Bamba. moom la lay indil rek. moo wax na ne foo kullu man qad hadara. molidu afdalu wara. muhazzamu mubashara bi sukri aw laxmi. sëñ Tuubaa mu ne képp ko màggal juddu saa salaam. wala suukar. walaw daggati yàpp walaw suukar sax sëñ Tuubaa mu ne fa innahu qad zafara mu ne yow am nga texe yamal qiyaam kenn la isaab texe nga loolu moom la ko ñaareelu laaj bi mooy biddaa la comprendreul ba xam mag ñi dañ fi nekkoon doon def lu rafet moom laa bëgg andi na parce que dañuy wax ne biddaa bu rafet dafa am biddaa bu rafet dafa amut biddaa sax dafa rafet biddaa bu xasee am rek amatul rafet bu ñaaw parce que yéen saa bay wax biddaa moom wax bu rafet bu moom biddaa rek la wax ñii nañoo ci andi naan bu rafet bee bu ñaaw wala lu tasawuf gaa yi ragal yi ñu naan moom biddaa bu rafet kay am na déedéet biddaa moo amut bu xasee am rek moom baaxut mi rafet mi ñaaw gàmm du biddaa gàmm sëñ Tuubaa nee na sunna la waaw moom sunna la ko jàpp sëñ Tuubaa moo ko bind sunna la Baay Ñas nee na sunna la parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko def xam nga li sunna mooy lu yonent bi def ku ko def rek def nga sunna est-ce que nga baax lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def rek loolu sunna lañ koy jàppee te yonent bi gàmm na màggal na juddum gi andi naa ci dalil léegi kon képp ku ko def rek def nga sunna moo sëñ Tuubaa mu ne gàmm du bidaa waaye sunna la Baay Ñas sax dana ma gàmm moom farata la sax farata la kon buñ xoolee kon Baay Ñas ak ñoom dañoo amoon jamono jooju ñu doon wax jooju ñoom wala dañoo xamoon ne wax yu mel nii dana mos a ñëw déedéet dafa am parce que ñii ma lay nettale nii dégg nga comme par exemple góor yàlla ñii ma lay nettale nii ku ci mel nii dégg nga ñii ma lay tudd nii sànq mooy Mahamad ibn Wahab ñii ñoo judd sëñ Tuubaa d'accord ñii ñoo judd Baay Ñas d'accord kon ñii seen mbir dafa yàgg mag ñi yàgg leen tontu d'accord surtout bu ñu xoolee sànq ci suba elal mu ngi koy wax Ibnu Mayaaba lettre ba téere ba mu bind mag ñi yàgg leen tontu dañuy jiitu nañ Baay Ñas jiitu nañ sëñ Tuubaa jiitu nañ ci Cheikh Ahmed Tidiane parce que Cheikh Ahmed Tidiane sax tontu na leen masha Allah léegi nag ñu ngi ci ñaareelu xaaj bi mooy mag ñi ndax
sufiyanke yi ndax ci sunna lañu nekkoon wala déet ndax ñoom it nag ñoo fi indi tarixa waaw ñoo fi indi tarixa de waaw kay tigi foofu laa bëggoon na ñëw tarixa yooyu ça veut dire wasila rek aywa 33 xam nga tarixa ngeen di jaar inshallah tarixa ci arab mooy yoon rek yoon la rek léegi nag ñoom liñ bëgg a daje ci fas-fasu nit ñi mooy nit ñi nañ xam ne ñëpp a tolloo kenn ëppul kenn daraja ak ay yonent yi sax dañu ëpp daraja ndax yàlla loolu wax yim saa salaam maa la gënale ci ko yonent yi kon yonent yi sax tolluwuñ dimension ñu ngi ziar bu baax delloo leen ziar bu baax noo tudd ak fay wootee Ibrahima Ndiaye Kër Mody Sala Ibrahima Ndiaye naka waa Kër Mody ñu ngi fi alhamdulilah bisimilah ñu ngi rafetlu sa invité sa invité boobu jërëjëf Ndiaye waaw di rafetlu xam-xamam bi macha allah waaw ñun moom lii lañ bëgg parce que Sénégal toll na foo xam ne looy wax lu ne andil dalil bi rek waaw yàlla nee na boo demee ci aaya sangam suura sangam mang fa wala boo demee ci hadis sangam mang fa wala boo demee ci sëñ waa téere sëñ Tuubaa bi téere sangam mang fa macha allah waaw loolu waaye ñun moom loolu lañ soxla ci xam-xam waaye nekk si rajo mën nañu éviter la ngay wax di def rek loolu daanaka amuñu parce que loo wax rek bu ko defee ñi dañ koy dindi waaye loo wax ne mu ngi ci place sangam ku wéddi dem gëstu foofu rek gis ko dëgg la waaw ñu ngi rafetlu kàddu yi di rafetlu xam-xamam wax dëgg yàlla rafet na kàddu yi fasaana te yaatu na daal waaw ñu ngi koy ziar bu baax di ko bëggee macha allah baax na jërëjëf Sall jërëjëf Ibrahima Ndiaye dëkk fële ca kër Mody Sall ma nuyu ci waa kër Mody Sall yëpp waaye dem ba Mamour Lo fekk fa Alhaji Katim Touré di ko fa nuyu moom tam di nuyu suñu xarit Thierno Hamidou Diop jantal Mara fidèle auditeur di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu Baye Dieng mu ngi déglu moom tam ñu ngi koy nuyu baax ca Seydina Cheikh waaw dafay laaj leeral moo tax sànq mel na la ñoom seen fas-fas yi mooy fexe ba daj fi suñ gëm-gëm yi ñun mooy suñ fas-fas yi mooy lan jokkuwaay yi dégg nga wax naa la sànq ne la wax naa la sànq ne la dégg nga ku ci mel ni seen njiit yëpp boo jàngee seen histoire seen xissa seen taarix ak seen i wax mooy na nit ñi bàyyi wasi la dégg nga wax baax wasi yooyu sànq wax nga ko mooy tarixa yi dara lu ut ay jokkuwaay rek léegi ñoom dañoo wax ne nit ñi ñëpp a yem ñëpp a tolloo dimension ñoom seen fas-fas mooy gëmloo nit ñi ne leen fii kenn gënul kenn ñëpp a tolloo loolu amul yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën si yonent yi yàlla segg na ci yonent yi wax nañ ne plus de 124 000 prophètes lañu yàlla segg ci 313 yooyu yàlla segg ci 25 prophètes la alxuraan tudd téere bi lu muy rëy yàlla 25 yonent la tudd si biir téere bi te 25 prophètes amut biir 5 prophètes yooyu yàlla tànn ci juróom nee ñu ñoo ci gën ulul azmi na rusul yi minnu Ibrahima Moussa Insa Seydina Mohamed ci biir juróom yooyu yàlla tànn kenn mu gën ci kon yàlla sax ma njëkk segg exception yàlla ko njëkk a def beral yonent bi lu mberalut benn yonent may yonent bi lu may benn yonent bu ci nekk na yàlla may la lu may sa morom macha allah kon nit ñi mënuñ tolloo baal ma fàttali numéro bi 33 ngeen di def 910 15 80 33 910 15 80 ci ngeen kon nit ñi mënuñ tolloo acca la dem salaamaaleykum waaleykum salaam Seydina Malick waaw fidèle auditeur la ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi delloo ziar bu baax Diop maa ngi dalal gan boobu acca bisimilah kooku son papa la sa doom moom bu la xëyalee sa tool moom lu dul kontaan doo ko def ndeysaan alhamdulilah Diop yàlla na ko yàlla fayal boppam amiin yaa rabbi ñu ngi kontaan trop ci xalaat bi ak invitation bi alhamdulilah li ñu gën a kontaan nag mooy xam-xam bi ñu fay wax yàlla may ñu dégg ak topp amiin yaa rabbi ndax tamit islam lii rek lay njëriñ islam bu nekkoon ne ñëpp dañu ànd rek su boobaa jàngi xam-xam taxul mu nit ki di ko doon def ndeysaan waaye nag islam dafay indi ay dalil ñii gisee nii ñii gisee na le li gën a bon nag ci nit ki mooy nga doon li nga doon bañ koo défendre waaw ñoom am nañ possibilité di défendre ñoom li ñuy défendre ñoom ji wax ne gàmmu daganul màggal daganul ziyaare daganul astuma ñun ñoo xamante ne nit ñu nit suñ toogee te kiyuñ ko waaye nañ ko teg ci dalil comme ni ko Cheikh Tidiane faram-fàccee yàlla moo njëkk gàmmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala waaw dëgg la nu mu waxee woon aaya bi wakku la naqasu
wa kullan naqussu alayka loolu kay moom yàlla moo njëkk moo njëkk gàmmu de géwélu waaw gàmmu leex lu wér la Qur'an la dëgg la Qur'an la ndeysaan référence mu ngi noonu ndax moo leen nii ak nii lañ meloon nii ak nii laa leen defaloon nii ak nii laa leen waxoon Serigne Malick Sall ki ñëwoon seen gàmmu maam jooju xaw ma nu mu tuddati bi mu doon wax ne ba càlleen yi yëngu waaw turam lay kooku lan la doon def comme loolu rek gàmmu rek gàmmu rek la doon def dafa naa waaw bi mu waxee sa maam ci lu baax waaw dañoo yëngu da ngeen yëngu yonent bi tamit buñ ko waxalee ju baax dina yëngu te bu yëngoo yàlla day yëngu après da ngay génn ndax yàlla mu ngi ñu tegtale képp koo xam ne gém nga ma te gémoo yonent bi bokkoo ci man wala dëgg la kay kon nag nañu bàyyi caaxaan yi macha allah man nag yu bari man duma ci werante ndax bi ma amee aaya lakum diinukum waliya-diin rek laa noppalu ba wax ji jeex na jërëjëf Diop pataas nag moo ma gënal ñam bi ku ma ci dóor daf maa yab rek macha allah acca ñoo sant ko gërëm ko Thierno Amidou Diop acca 33 910 15 80 acca Seydina Cheikh waaw émission bi dafa laaj temps dëgg parce que wax naa la ko dafa laaj xam-xam ndeysaan parce que lii ñu ko jàppee lu tuuti mais dawul lu tuuti parce que mu ngi lëmbee àdduna lépp tey seen yàq bi si àdduna lépp weddi mag ñi weddi borom xam-xam yi foo dem fekk ko fa ndeysaan moo tax ñu nit duñ taay di ci gëstu duñ taay di ci ut ay gëstu ay bansu ba xam dëgg-dëgg lan mooy réalité bi réalité bi wax naa la ko ma ne la ñoom boo toppee seen xista yëpp seen jàng yëpp seen histoire yëpp da nga gis ne ñun ak ñoom dañoo mel ni yàlla ak yàlla yi bokkuñu fas-fas d'accord fas-fas bi nag mooy ñun dañoo gëm ne nit mënu ñàkk wasila te loolu ba ma mayee temps naa ci indi ay lay ci alquran bisimilah bu gaawee rek mu baax bu ko defee ñu ñëw te ñoom mag ñi su te ñoom mënuñu andi benn lay bi tegtale ne wasila moom mënu ne mënta ñàkk maanaam wasila moom nit mën na ko ñàkk nit mën na dund sans wasila xaar am na ku ñëw la defee salaamaaleykum allo waaw sëñ Malick waaw ay sa jànq lat menge waa kay jànq ñu ngi ziar bu baax a baax jànq lu ngeen def yéen ci jàmm ñu ngi sant yàlla alhamdulilah jànq sama sët boobu ngeen invité la soxla macha allah bisimilah Seydina Cheikh sama séeré la maa su jànq ñu koy ziar ba jànq moori seen noo def jànq ñu sant bu baax alhamdulilah macha allah waay kontaan naa seen tey sama xol bi sedd na ñoo la gën a kontaan jërëjëf am na yàlla yokk la ba nga yokk amiin yaa rabbi amiin lépp loolu ci sama nee yàlla ngeen lu ko ëpp amiin yaa rabbi amiin ngeen nekk ko ci jàmm ak salaam amiin yaa rabbi amiin yàlla jox yool bi amiin te yàgg koy ñaanal yàlla amiin kontaan naa sama sët ñu ne foofu ko dalee ci am na ci jàng moomu ak dëgg la Malick ndeysaan ñëpp samay sët lañ ndeysaan abaa moom bàjjanam laa ndeysaan macha allah waaw rajo moom samay doom rek ci ne wallaay dëgg la wallaay yal na yàlla yokk leen ba nga amiin yaa rabbi ci sëñ Fallou Mbacke amiin yaa rabbi radiyallahu anhu baax na jërëjëf maam jërëjëf mag mu baax mag mu bëgg yàlla sant ko gërëm def leen ni moom 33 910 15 80 33 910 15 80 Seydina Cheikh am na foo tolloon waaw mel na la ñoom kon da nga dégg ne mooy na nit ñi bàyyi wasila yi na nit ñi bàyyi sëriñ si loolu mooy fas-fasu wahabi yi mooy Palestine yi mooy dégg nga léegi rek da nga gis ne kon ñun ak ñoom dañoo am uute parce que ñun dañoo gëm ne nit mën a dund sans mu am wasila ñoom nag dañu ne nit mën na dund sans wasila ñoom du lañ gëm nit mën a dund sans wasila léegi nag après fu mu ko sukkandiku ñoom mooy dañuy wax ne waaw mbir mi moom yàlla rek la alxuraan rek la ba ci yonent yàlla moo sallallahu alayhi wasallam sax dañuy da daj ay waxam di teg ba nga gis ne ñun tasawuf yi ni ñu sonnee ci ziyaara yonent bi ñoom fekkul leen ci boo defee gëstu bu baax boo gis ne suñu mag ñi diñu taggee yonent bi ñoom day wax sax wéy yonent bi tagg yonent bi sax biddaa la dañ ko raamal sax ñoom tagg yonent bi def ay xas ci moom parce que gisoo kenn si ñoom ku tagg yonent bi gis nga ba tey kon moo demee fas yi dafa ute la defem salaamaaleykum maaleykum salaam sëñ Malick waaw soxna si na ngeen def ñu ngi sant baax noo tudd dafay wootee
Astou Touré la Latmingué. Astou Touré ñu ngi ziar bu baax Touré. ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. alhamdulilah bisimilah. di rafetlu sa invité bi nga invité noonu muy Cheikh Tidiane Sène. ci ñu koy fay soxna Astou chéri. Cheikh maa lay ziar bu baax a baax. ñu lay ziar bu baax alhamdulilah macha allah. kontaan nañ ci invité bi nga invité ci rajo bi. jërëjëf ñoo gën a kontaan. di la ñaanal yàlla may la gudd fan. amiin yaa rabbi amiin. yal na yàlla wéral cër yi. amiin yaa rabbi amiin. yàlla mën na ko yal na ko yàlla. amiin yaa rabbi amiin. yaa xam li nga bëgg daal yal na ko yàlla. amiin yaa rabbi amiin bokk ñu ñëpp amiin yaa rabbi. vraiment kontaan nañ ci trop. di rafetlu kàddu yi tamit am na solo trop macha allah. jërëjëf. baax na nekk leen si jàmm. macha allah. waaw thème bi sëñ Malick ñu ngi koy sant bu baax soxna Astou suñu soxna la. kenn yàlla fekk ku mbaax. balaa mi gën a neex. nga invité leen man ak ñoom ñu toog. man loolu moo ñu gënal daal parce que lii mu mel ni ay yëbbante. waaye balaa mu gën a neex daal ñu toog man ak ñoom. ñii indi may indi. ñi wax may tontu ñi tontu may wax. léegi da nga gis ne. ñoom dañoo weddi kon ne ñoom nit ñi mën nañu dund sans sëriñ. loolu tax na ñoom ñi ayibal suñu sëriñ si. moo tax ñu ayibal suñu gàmm yi moo tax ñu ayibal suñu màggali ak suñu ziyaare yi. waaye loolu ñoom mën nañu ci am benn cëslaay si alquran ak sunna. déedéet au contraire chaque jour ñun ñoo la ñu yeey. chaque jour ñun ñoo la ñu duma. ci alquran ak ci sunna. parce que ñoom dañoo wax ne nit mën na ñàkk sëriñ baa ñees na déedéet nit mën na ñàkk sëriñ. te suuf ñoom dañoo gëm ne nit mën na dund sans sëriñ lu tax. yàlla moo ne yaa ayyuhal ladhiina aamanu ittaqullaaha wattaquu ilayhi wasiila. surtout Maïda. yàlla mu ne yéen nit ñi da ngeen ragal yàlla. toog gannaaw gi da ngeen ut. wasiila wasiila mooy ci arab mooy jokku. ci olof xam lu ñu firi. goj buum ko ngay gis noonu. xam nga goj boobu boo ko amut. teen bi lu mu la jege ba amut buum dëgg yàlla. saa yi doo ci naan. doo ci naan. forage bi lu mu la jege ba amut tiwo doo ci naan. wallaay. nañ wax dëgg rek. léegi nag ñoom dañoo wax ne nit ñi ne ñëpp ñoo yem. kon wasila bi mën na ñàkk déedéet wasila bi mën na ñàkk parce que yàlla moo ko wax alquran. bàññees ne. tafsiru qur'an fil qur'an. 33 ngeen di def 910 15 80 33 910 15 80. tafsiru quran fil quran alquran nañ ko firee ak alquran maanaam alquran mooy firi alquran. aaya bii mën na ñetti aaya moo koy firi si alquran. yàlla dafa ne wasbir nafsaka maa lazina yad'uuna rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduuna wajhahu. aaya la. yàlla mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga fexe gaw sa bopp ba ànd ak mbooloo mi nga xam ne dañuy tudd yàlla suba ak ngoon. aaya bii nag keneen firee. neneen nu ma ko fireetu ñoom nañ ñëw firee aaya bi neneen beneen version boo xam ne ni maanaam du ni ma ko firee fii ba yoma xiyam aaya bi li lay firi wasbir nafsaka maa lazina yad'uuna rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduuna wajhahu yow yonent bi da nga gaw sa bopp ba ànd ak kuréel mbooloo mi nga xam ne dañuy tudd yàlla suba ak ngoon bàyyi ñes président kon ànd mu ngi noonu mbooloo yi noonu wasi laa ngi noonu salaamaaleykum xam jël kii waaleykum salaam soxna si na ngeen def Laaji Malick waaw ñoo ngi fi rek ñoo ngi rafetlu émission bi. jërëjëf noo tudd fay wootee. maa ngi maam Maymuna Ndiaye. waa kay Ndiaye. man mi ngi laay wootee. bisimilah Ndiaye. émission bi neex na trop. jërëjëf Ndiaye. maa ngi nuyu invité bi. ñu koy fay bu baax. ñu koy siyaar. wallaay bu ñu xëyee rek ñu ngi koy déglu. ajuma bu jot maa ngi ubbi sama rajo. alhamdulilah jërëjëf wax neex na te dagan na. alhamdulilah macha allah jërëjëf Ndiaye. damay bég damay kontaan. alhamdulilah. wax ji neex na trop wax dëgg yàlla. jërëjëf. islam moom ku koy digle ku ne. yàlla dina la yokku. macha allah jërëjëf Ndiaye. ndax yaa ngi yokku xelu ñëpp. alhamdulilah. waaw képp même dinañ sax képp ku ciy déglu yéen ñi yëpp duñ ko baax. parce que li ngeen ciy wax dafa yaatu ci rafet. jërëjëf Ndiaye jërëjëf. yal na leen yàlla yokkute. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. jërëjëf. macha allah jërëjëf ñu ci dina ku nekk yal na ko yàlla tey. jërëjëf ndax li ngeen di wax bëri na te déglu na. alhamdulilah. ku ko dégg ku ne. xam ne lu jërë déglu la. macha allah. ok jërëjëf waay. ayca ñu sant ko gërëm ko Maymuna Ndiaye def leen ni moom 33 ngeen di def 910 15 80 yéen a ngi ci seen émission pencum l'islam ngeen koy am aljuma bu jot bu 10h jotee jàpp 12h 10h jot 11h jot na ba tegal 25 minutes Seydina Cheikh. waxtaan bi am na solo de. waaye accès goo ci mag ñi ndax. waaw dinaa ci yegg ci léegi incha allah bisimilah ma leeral wasib la rek. ci mu paree ñu yegg ci mag ña. wax naa la ne émission bi moom xam naa ne. doyul quoi. incha allah dina baax. léegi da nga dégg ne. maanaam yàlla dafa ci alquran. ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. na nga ragal yàlla. na ngeen ragal yàlla. taqullah wa taqu ilayhi wasila gannaaw ngeen sàkku
wasila mooy intermédiaire wasila boobu ci arab mu ngi firi jokkuwaay waaye ci olof mu ngi firi goj wasila ci arab ci wolof goj lay firi goj mooy bu mu góog ngay rootee sànq indi naa si ay leeral léegi soo bëggee nag après ñoom bàyyi daf ne tafsir quran fil quran maanaam alquran moo ñu koy firil yàlla wax ci alquran ne wasbir nafsaka maa alladhiina yad'uuna rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriiduuna wajhahu loolu mooy yow yonent bi na nga gaw sa bopp ba ànd ak kuréel mbooloo mi nga xam ne dañuy tudd yàlla suba ak ngoon kanaa kon tasawuf dugg na kanaa kon tarixa dugg na kanaa kon mbooloo dugg na pareegut yàlla wax ci alquran ne qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uunii yuhbibkumullaah su fekkee ne bëgg ngeen yàlla na ngeen topp yonent bi yàlla bëgg leen kon kanaa kon deuxième wasila dugaat sëriñ dugaat na lu tax yàlla war ne ba ngeen bëgg yàlla topp leen ma rek waaye déedéet na ngeen topp yonent bi yàlla bëgg leen pareegut yàlla ne dégg nga wa tabi sabila man anaaba ilayya yow yonent bi na nga aw ci yoone jaay yi nga xam ne ci man lañ jógee ko ci man lañ bàyyee ko bàyyi ñes ne loolu mooy aarifoona billaahi mooy nit ki nekk rek booy ànd xam nga tey ji booy dem dëkk sangam li gën a neex ci yoon wi mooy nga ànd ak ku fa bàyyee ko dëgg la ça veut dire ku xam dëkk ba kon lii yëpp alxuraan dafay lay wasila kon laay yëpp lay nañ yaa ayyuhal ladhiina aamanu ittaqullaaha wattaquu ilayhi wasiila ñetti ay yëpp lay nañ kon lii mu ci kaashif albaas bàyyi su mu bind la kon da nga gis ne kon wasila mënu ñàkk sëriñ wasila mënu ñàkk dëgg la te ñoom dañuy wax ne wasila mën na ñàkk te dëgg-dëgg nag ñoom li ñuy wax ne loolu mooy biddaa wasila yi biddaa la ñoom lu ñu teg ñoom lu ñuy téye yëpp biddaa la parce que lu tax parce que jamono yi sallallahu alayhi wasallam téere yi ñuy wax nii ñoom ñuy bind nii amutoon ay sarfu ay naw ay balaaxa xaaral ma jël kii la dafa salaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. Seydi Malick Bàcc Senghor. Alaaji Bàcc. ñu ngi lay ziar mbaa defu leen dañuy naka yitte yi. ñu ngi sant bu baax a baax alhamdulilah. ñu ngi ziar sëñ bu mag boobu di Cheikhou Kabir Cheikh Ahmed Tidiane Sène ci plateau bi. ñu ngi jërëjëf ñu ngi lay fay. ñu ngi ziar àndandorom bi Ousmane Gueye. di la ziar bu baax Seydi Malick Sall borom baax. jërëjëf ndeysaan bisimilah. ñu ngi ziar directeur bi Bassirou Dembo Diakité ak ñoom Diad ak Breté ak ñëpp. personnel yi rajo bi yëpp. di fa rafetlu bu baax a baax waxtaan boobu nga xamante ne Cheikh Ahmed Tidiane ñu ngi koy waxte na ci axlu tasawu ak axlu salafi nga xamante ne wax dëgg fa yàlla l'islam moom ñoom buñ ci jotee ñoom axlu salafi si yooyu ñuy wax c'est grâce à tasawuf ndax Cheikh Ahmad Bamba Mbacké Alaaji Maalik ak Cheikh Ibrahim ñoom tasawuf liñ liggéey ci diine bi bu lu doon ñoom konoon diine bi far na bu yàgg ndeysaan yaa ngi dégg léegi nasaraan ak yahud yi seen objectif rek te ñoom ñoo leen ngemb ci suuf rek mooy daje l'islam rek ak nërmel kilifa di waaye loolu moom du mën a am bu ilaa yawmal qiyaam ni yàlla xaari islam bi noonu la aare alquran te noonu lay aare axuta nga xam ne moo fi téye islam bi man daal sama gis-gis daal xam naa ne ala kulli xaalin daal nay sant yàlla te gërëm Mawlana Cheikh Ibrahim borom gamo gi nga xam ne moo ne ani an li Ibrahima allah ilaala ilaalun badaalu nazirina jamalahu ñu ngi dégmal gamo gi ñu ngi kontaan bu baax a baax ci émission bi. macha allah jërëjëf man nag Bàcc Senghor maa ngi kontaan bu baax di wax El Hadj Malick Sall yàlla na fi yàlla yàggal. amiin Ahmed Tidiane yàlla na yàlla yokk ko xam. amiin amiin yaa rabbi. macha allah kontaan nañ bu baax a baax. macha allah non am na solo ñu gërëm ko moom tabaarkàlla moom. jàmbaar la duggam am na solo. jàmbaar la ayca 33 910 15 80 xam naa bu ñu amee ñeenti auditeur nag incha allah. danañ ko tëj pour mën a ramasser aca bisimilah Seydina Cheikh. waaw kon foofu laa doon wax rek mel na kon sëriñ mënu ñàkk lay naa ko ci alquran. aca la defeen salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. kon ñu ne leen def Guèye Sall. waa kay Guèye kan la Baye Malick. bon Baye Malick la neen def. ok ñu ngi sant yàlla bu baax Guèye alhamdulilah. ñu ngi sant bu baax Guèye alhamdulilah tabarkalla. ñoo ngi teewlu émission bi de. jërëjëf Guèye. macha allah rafet na lool. alhamdulilah. Cheikh Tidiane moom wax dëgg mu ngi wax lu leer nañ. ndeysaan alhamdulilah. yal na leen yàlla jàppale. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. yàlla yokk rajo bi bañ yëg ko yaa rabbi. amiin yaa rabbi. barke Faatu Fatiha. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. kontaan nañ ñu ngi teewlu de. incha allah alhamdulilah. baax na jërëjëf Guèye ñu sant ko gërëm ko 33 910 15 80 ay bisimilah.
Seydina Cheikh. waaw alhamdulilah beneen yoon. léegi kon nit ñi nañ xam ne. am na benn waaye fu laajte léegi lan laa mën a téye ba kenn du ko dajji. waaw Sadio Sow. loo mën a téye ba kenn du ko dajji mooy nga dem téye tasawuf uti sëriñ jàpp ci. soo bëggee mucc àddina àllaaxira. lii la alquran teg lii la sunu teg lu kenn mu dajji. leneen loo fi indi nag boo ñëwee dajji ko mu jax tag waaye tasawuf moom nit mënu ko dajji parce que alquran moo ko lay. intermédiaire wasi la alquran moo ko lay. kon daal luñ kole la luñ cimenté la. luñ feere la ba mu dëgër kët. mag ñi téye ci dëgg-dëgg xam nga mag ñi dëgg yàlla mag ñi. duñ ay jaayil. luñ xoolal si délagie maanaam lu mu téye ba mu am 12 ans. dem ba am plus de juróom fukki at bawut ko. ba dee ci bawut ko sëñ bi loolu dëgg la. dëgg yàlla. ba mu jàpp tariqa si délagie maanaam 12 ans la am. dem ba gën a àddina bawut loolu ak xam-xamam toll ci àddina. fekkul lu dëgg ba mu demee ba am 40 ans 30 ans mën naa gis naa leen lu gën doon dëgg. waaye mag ñi mosuñ gis leneen lu fi gën a nekk dëgg di tasawuf. waaye tam Seydina am nañ fayda ko xam ne. bañ gisul lu gën a wér tasawuf rek ñu teg ko fa dem jàppe tasawuf dem jàppe loolu. macha allah waaye tamit est-ce que duñu wax tamit ak ñi nga xam ne ñu ngi wax ne ci tasawuf lañ bokk. ba pare léegoo léeg ndax tamit am na ko fi génnoon waxoon na sama dàll bi moo gën baax. waaw yëpp dinaa ci ñëw. dinaa ci ñëw. ak yeneen mbir yoo xamante ni dëgg-dëgg nag loolu tamit dañ ko respecté. waaw dinaa ci ñëw yooyu yëpp dinaa ci ñëw. acca ñëw ci même tuuti rek incha allah man leeral wasi la ba pare. parce que lii dafa war a leer. tomb bi dafa war a leer moo tax ma insisté si. léegi da nga gis ne kon maanaam alquran dafa lay wasi la dafa lay sëriñ. ne nit ñi mënuñ def directement indirectement fa mu am. yéen di saa saa mu wax al ulamaa warasatu anbiyaa yi. borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. kon borom xam-xam yi lan lañ wasila lañ. bu lay jokkale si borom bi. dégg nga baax. kon ñoom ba tey dañuy lay ne dégg nga ba tey ñu ne wasila mënul ne parce que nit ñëpp a tolloo daraja loolu wax naa si nit ñi ñëpp mënuñ tolloo daraja nit ñi am nañ yàlla moo def exception nit ñi moo gën a ante ci wàllu wërsëg sax tollowuñ ci wàllu fan gudd tollowuñ ci. kon booy kaasal loolu pourquoi aussi tollowuñ pourquoi kii am R+3 kii am néegu ñax pourquoi kii am ay milliards man Cheikh Tidiane Sène ma sa dépasse tey pourquoi ça kon yàlla moo tollowut yëf yi yàlla moo tollowut yëf yi te nii tamit ci maqaama yàlla yi ci daraja yi ci wàllu yàlla yi nii la nit ñi ëppalante moo tax yonent yi am saaba yi am taabi nañu am xutbu yi am axtaabi am ba mu jeex fardu yi am ba mu jeex dañu wax ba kon nit ñi tollowuñ daraja kon ahlu wahabiya foog ñu nangu loolu foog ñu nangu ne wasila lu wér la ñun am nañ ci ay addila yu wér te ñoom luñ jàpp bi ba bés penc duñ ci andi mukk justification ne nit ñi ba leen sëriñ aaya bi moo ko lay hadis bi moo ko lay fii ba yawmal qiyaam taxaw duñu fa justification deuxièmement gis nga suñ mag ñëpp woy na yonent bi te tagg nañ ko ñoom loolu doxuñ ci duñ woy yonent bi duñ ko tagg au contraire sax gis naa ñenn ci ñoom ñoo xam ne dañu biddaal tagg yonent bi dañ ko xaramal parce que yonent bi nga xam ne yàllaa ko njëkk a tagg yàllaa ko njëkk a tagg ñoom dañuy wax ne loolu dafa xaraam biddaa tagg yéen saa salaam sax biddaa la yoolu man gis naa seen téere yi te buñ toogoon man di leen seen tomb yooyu man di leen seen téere yooyu man layal leen seen téere yooyu ne tagg yonent la moom sallallahu alayhi wa sallam yonent bi saa tagg ko sax dafa war parce que moom sax tagg na boppam moom yonent bi sallam moom yonent bi moom tagg na boppam waaye moom mënuñ koy jàppee wéykat parce que maanaam yonent bi wéy ñi balaa ñu ko jàppee wéykat mu xam baax ru wéy xam ñu ngi daan lay wéy xam ni ñu ko tee wéy yonent bi xamatul loolu moo tax ba nañu ko jàppee wéykat da nga wax baax waaye saaba yi wéy nañ ko ku mel ne Hassan ibnu Sabit wéy na yonent bi ba yonent bi ne képp ku mokkal ñaari baytam yooyu dem àjjana. aywa 33 ngeen di def 910 15 80 33 910 15 80. yonent bi ne ku mokkal ñaari bayt. yéen saa saa ne képp ku mokkal ñaari bayti Hassan yooyu ibnu Sabit dem àjjana. aywa Lat FM salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ak ñu ngi ziar bu baax. delloo ziar sant yàlla bu baax. noo tudd ak fay wootee. man maa ngi tudd Omar Soxna maa ngi wootee Latmen. Omar Soxna ñu ngi koy jaar waaw waxtaan bi defe naa leer na nañ. alhamdulilah. kooku mooy Serigne Cheikh Tidiane Sène. macha allah jërëjëf sukran. wallaay lu fi wax nii xam-xam dëgg la. macha allah mbokk mu baax isan.
kontaan nañ ci moom trop. alhamdulilah ñoo gën a kontaan ci moom ñoo gën a kontaan ci moom sukkuran wallaay ndeysaan. sukkuran macha allah ni ku baax ni ku set. macha allah bàyyi la mu jigal. jërëjëf ñu sant ko gërëm ko xam naa bu ñu amee benn auditeur rek incha allah ñu tëjee ko 33. kon gis nga suñu mag ñi. dañ doon tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di ko wéy di ko bakk. ñoom loolu te dañ koy xaraamal dañ koy xayibal. ñenn si ñoom dañ koy xayibal boo liire seen i téere wala nga déglu seen wax. te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la Hassan ibnu Saabit tagg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Yonent bi ne képp ku mokkal ñaari baytam yooyu dem àjjana. ndax Yonent bi toog na benn bés ba mu toogee ci mbooloo mi toog dégg nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ci mbooloo mi ba mu toogee non Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ci mbooloo mi. dafa toog ci mbooloo mi ñoo toog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ba muy ñëw rek Hassan dal di jóg Hassan ibnu Saabit dal di jóg Yonent bi ne ko waaye Hassan kanaa man Yonent bi wax moo woon ne ñaari mbir ku koy def boo ko bawut boo dee dem safara mooy lan mooy képp ko xam ne yaa ngi jëm ci mbooloo mi jóg di la màggal loolu safara la jëmee kon yow lu tax yow Hassan yow Hassan ibnu Saabit maa ngi ñëw ci mbooloo mi nga jóg di ma màggal Hassan dal di wéyun saa sallam ne wa aqumu dégg nga wa qiyaamu ilayka fardun mu ne ko yéen saa sallam aqumu taxaw dégg nga wa qiyaamun jóg aqumu jóg wa qiyaamun ak taxaw ilayka ngir yow fardun farata la wa taraka fardun an yastaqim mu ne ndax nit war naay bàyyi farata ndax ngëneel wala leneen dégg nga ayam kunna man lu xaqil rachid wala maxrifatul yaraaka wala yaqum dégg nga mu ne nit ko am xel wala nit ko am maxrifa mu nit ko am xam-xam mu ne ndax war nay bàyyi loolu màggal la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow nga njëkk mbooloo njëkk la màggal ndax nit ko am xel wala nit ko am maxrifa ndax war na ba loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yow Hassan sa xasida yi ku ko mokkal bu dee dem ajana macha allah aqumu wa yaqimu ilayka fardun wa taraka fardun an yastaqimu ayam kunna man loo xaqila rachad maxrifata yaraaka wala yaqumu macha allah kon gis nga tagg nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay baayam sax tagg nañ ko maamam yi sax tagg nañ ko dégg nga maamam tagg na ko maamam Abdou Moutalib tagg na ko ne ko yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa kanam gi nga xam ne asamaan ci sax bu gisee sa niir gi sa kanam gi dee rek waaw rek niir yi si lay tawee wa ayyadu tasqa xamaam muy wàcc yi simal yataama kon da nga gis ne saaba yi tagg nañ ko maamam yi tagg nañ ko ci kanam moom it sallam Seydina Ali tagg na ko soxna Aïcha tagg na ko loolu moo waral tamit suñu mag ñi tagg ko moom it sallallahu alayhi wa sallam te xam nañ ne tagg yi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko Assane waxee farata la acca Seydina Cheikh waxtu waa ngi dem waaye itam faw ñu jubbanti it nag ñenn ñi nga waaw loolu dinaa si ñëw ak lu tasawuf comme laaj nga ma ko mooy tasawuf li muy firi mooy sellal nañ sellal suñ diggante suñ borom parce que nag léeg-léeg wax yu rëy yi tamit foofu léegi-léegi wax yu rëy yi am mais wax yu rëy yi nag dëgg yàlla yàgg naa am nag yàgg naa am ay sama daal waaw yàgg naa waaw xam naa dafa nekk loo xam ne maanaam mbooloo moo gis rek kuréel goo gis am na ñu réer ñu fi ne am na ñu réer ñu fi ne waaye ñooñu taxu ñuy wax nag dëgg fa yàlla nag bu ñuy wax tasawuf ci biir islam bi sax ñu réer ñuñ ci am na ñoo xam ne ñii si biir ñoom salafiste yi ñoom seen biir am na ñoo xam ne jàppee woon seen naa leen julit seen naa leen si biir julit ñi karam la waja am na ñoo xam ne boo waxee xale ñu ne kaafir subhanallah dugal internet dugal google nga gis boo nee àll ñu ne la foofu kaafir waaw xoolal lii est-ce lu danger dina raw li maanaam bi gis nit ñi nañu wax li ñu war a wax nañu ci wax lii moo gën a doy waar fuuf ay man daal bi gën alquran lii ko gën a raw seet naa la ñu ne kaafir boo nee àll ñu ne la foofu kaafir fi nga ko teg bañ ko rek xeefarloo ko kan mooy muslim bi ko ñu ne Aboubacar moo baax Aboubacar Sadiq moo fonkoon sariya xale yi fonkoon sariya to dafa yàgg ci diina ji ba jaxase Aliou ak Aïcha ñu jàkkaarloo seen ñaari camp yu xeex nañ plus de junne julit dee si to Aliou di saaba Aïcha di saaba Aliou tagg xare Aïcha tagg xare ñoom ñaar ñu jàkkaarloo xeex kenn jaxasewu leen ko lu ñoom kon bit julli
dafa yàggan bëri ay naafeq bii jullit ñi dafa yàgg bëri ay inkaarkat dafa yàgg bëri ñi gën a lante ci ay diggante. macha allah te ku nekk xam nga ne Alioune yonent bi saa wax ci moom. ana métti na ilmi Aliou. baabu man maay métti na xam-xam bi Aliou mooy buntu bi. boo xam ne yomal qiyaam. kooku de boo ko bëggee. wax na yomal qiyaam képp ku bañ Aliou yonent bi saa ne yomal qiyaam képp ku bañ Aliou mu ne doo dugg àjjana. ndax Aliou mooy buntu àjjana yomal qiyaam. macha allah non non am na solo. dégg nga ba. kon lii yëpp dafa jaral ñu ni si ay leeral. kon balaa ñuy leeral ci suñu mbokk yi. nañ leeral ñoom seen fas-fas yi ba pare ñoom moo gën a danger. d' accord léegi non non am na solo. xam naa gars yi ñoo xaw a dégluwante. léegi nag bu boobaa li ñuy wax rek mooy mag ñi ci li ñu nekkoon xam naa 11 minutes nag moo ñu des. waaw lii xam naa danaa la invité fële boo defee ñu gën ci. te maa ngi sax ba may invité nga boole man ñoom. koo ci xam si ñoom nga invité ko waale ko ñu toog. non man ñi ma ci am ay xarit dañoo maanu ñoom dugg. bisimilah. aywa bisimilah. léegi kon mag ñi nag ñoom ci lan lañ nekkoon ndax ñoom it nag ñoo fi indi biddaa ji ndax biddaa ji mooy tarixa yi kon. mag ñi anduñ fi biddaa gi. tarixa yi mag ñi anduñ ko fi. mag ñi sosuñ fi dara. fii lépp lu fi am. diina ji. jamono yi sallallahu alayhi wa sallam la woon. sallallahu alayhi wa sallam. kon ay murit tijaan xaadar laayan. ay tur la rek. xam nga islam cause bi lay xool cause bi. islam xoolu conséquence. islam cause bi moom lay xool. lan mooy cause bi. il faut nit ñi xam loolu. lan mooy cause bi d'abord. cause bi mooy yóbbu nit ñi si yàlla. lépp loo gis nag am na conséquence. yéen ci la ma sallallahu alayhi wa sallam sax mu wootee diina ji ñaata nit ñoo ci jaar dem safara. ah bon. ah déet. ay baay weddi wuñ ko. ay maam weddi wuñ ko. te tamit safara. kon lépp loo gis rek day jëriñ day lor. xamul lu lor fii ci kaw su amut. courant bii mu ñuy jëriñ mu ñuy lor. ndax ñaata nit la fi courant bi rey. bëri na de. micro bii mu ngi defar mu ngi yàq. kon lépp loo gis rek ñaar la. salli ala isnayni ramdatu kullu isnayni wa siro fi isnayni wa zaki siru azal lépp loo gis rek ñaar la. léegi ñoom nag dañoo bëgg a jël benn bi rek nag ñoom. demeewul noonu. demeewul noonu kon mag ñi sosuñ fi dara. mag ñi ci islam lañ ne as sunna moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ba muy tagg te tariqa tijaan daf naan nasiatu minni ilaa iqwaani fa tadfiku tariqa tijaani tariqa dama def fadli wa ridwaani aussi sa bi sunnati wal furqaan moo tariqa bi ne ko sos ci sunna sos ko ci alquran moo tax sëñ Tuubaa ba nga naan gàmm biddaa la mu bañ ne gàmm ne biddaa parce que gàmm sunna la parce que ba ne biddaa la rek biddaa bu rafet ma amul biddaa yëpp la moo tax mu bañ am fulla am fayda ne gàmm sunna la waaw am fayda am sunna am gu wér ne gàmm du benn biddaa gàmm sunna la comme mu am fayda waay na ñëpp def ni moom na ñëpp def ni moom ne gàmm du biddaa gàmm sunna la ku laajate gàmm lan la ne ko gàmm sunna la yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko kan moo ko wax nga ne ko Ahmadou Bamba moo ko bind moo ko wax ci di jës bu xulub mu daal nañ mu jeex jës bu xulub macha allah macha allah dégg nga ba kon mag ñi sosuñ fi tous mag ñi si lu ñu newoon mooy diina ak sunna léegi nag après nag tur yi nag am nii tur yi am nii mais ñoom seen tur yi ñoom lan la moo ko indi waxa bi lu ko fendi salafiste lu ko fendi est-ce que jamono yonent sallallahu alayhi wasallam salafiste amoon noonu tur woowu mais est-ce que tamit lan noo salafiste amul jamono yonent bi lan noo waxa bi amul jamono yonent bi kon lan noo tariqa amul tijaan amul jamono yonent bi lan noo tariqa murid yi amul jamono yonent bi kon tur yi amutoon waaye nag cause yi ñu ngi fi woon. léegi beneen laaj bi sax dafay doon ci côté boobu comme non salafiste wahabi est-ce que dëggantaa duul nit ñoo créé rek tur yooyu di leen ko tooñee mais est-ce que dëgg loolu la ñu tudd. waaw xam nga muy mel ni nga tariqa tijaan rek. tariqa tijaan askan la tijaan askan la. Cheikh Ahmed Tidiane moo bokk ci askan woowu. ñu askan la ko tariqa bi. Abdou Qadir Jilaani al Jili. tariqa Qadiriya. Qadiriya tur la Abdou Qadir mu tudd noonu. da nga baax. tariqa Junaydi imaam Junaydi mu tudd Junaydi. ñu tuddee ko tariqa Junaydi est-ce que nga ba noonu la demee noonu la demee ñoom it seen tur yi ñoom it seen sëriñ si ñu tudd noonu kon dafa seen sëriñ si ñu tudd Wahabiyu Ahmad dégg nga d'accord waaw seen sëriñ ñu tudd noonu seen sëriñ bee tudd noonu dégg nga Abdul Wahab moo dañu lay woowee Wahabiyu dégg nga am ñu lay woowee salafiste parce que baatu salafiste ñoom ñoo ko woowee seen bopp ndax mu ñu bàyyi ko ci baatu salafiya mooy salafu saalih. waaw foofu la jógee. ñoom ñoo ko tëggee foofu. kon réeroo dina am. ci loolu ndax boo xoolee wala garaaw naa bàyyi laaj boobu ndax laaj boobu. laaj. waaw tuddoon nañu ko mooy kon
kon ñii wuute nañ kon ak jamaatu Ibaadu Rahmaan kon maanaam kon ñii toog nii di daaj nii kon wuute nañu kon ak ñi ma doon wax ne man ñi ma ca xam bokkuñu doxalin léegi nag Cheikh yii yëpp bu amee état ban responsabilité la ci war a am ndax am na loi boo xam ne mu ngi protéger sunu njiitu réew soo ko ŋàññee am na lu la war a dal nga gis ab live nit jël benn xëj de Serigne Touba barke dem gis naa koo xam ne xilaasu sahab la jël taf ko ci live bi taf foto Seydi Hadji Malick di jël xilaasu sahab di ko traité noo xam ne neneen la dégg nga maanaam état nan la war a doxalee nag léegi ci loolu ci loolu pour ñu protéger mag ñi nga xam ne Malick Sall bu fekkee def na vidéo ne salafiste nangam ndax gisoon nañu benn ministre bi fi waxoon ci salafiste yi kàddu goo xam ne kàddu gu ñaaw la ñëpp ñaawlu ko est-ce que tamit yu mel noonu tam jotul ñu protéger Malick Sall bu waxee dara ci salafiste yi ñu jàpp ko dugal ci kaso bi waaye bu benn nit comme Alpha Ba defee live ne sëñ diw waxul dëgg parce que lim bind ci téere waaw sëñ Malick état dëgg-dëgg pays démocrate lañ ne foofu nit ñi xam loolu pays démocratie lañ ne nit ñi dañu am liberté mais liberté du saaga nit waaw mais waaw dañu am maanaam may ñëw waaye liberté bi état yi war na indi ay mesures ay mesures mooy nit ñi respecté wante peuple mënul dox lu dañoo respecté wante ñun ahlu tasawuf ñun ñu leen respecté lañ duñu leen ŋàññi mukk ay jurit lañ leen jàppee dara gënta métti ñu jàppee la yëfër dëgg fa la li dafa métti yow ngay julli suba ak ngoon di tudd Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suba ak ngoon am sa doom tuddee ko Muhammad di jaamu yàlla suba ak ngoon am ko xam ne mu nga fële moo jàppee la yëfër yow jàppee am nit bidaa moom bu la ko nuy jàppee na la am nit safara ndax kullu dalaalin dalaala kullu dalaalin ani naar dara gën a métti la moo tax gis nga ixtilaaf Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko bu yàgg moo tax ñun tasawuf fii gëm nañ loolu al ixtilaafu umma rahma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na uutee sama xeet wi yërmande yàlla la saabay sa boo jàngee hadiis yi wuute nañ jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu ne wuute ay xalaat wuute ay wax ci hadiis yi bëri yoon na si bu tax amoon man lay hadiis yooyu noonu Aboubacar gisee nii Omar gisee nii Ousmane gisee nii Xalin gisee nii ci benn mbir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangul leen ko ci feebaru Seydina Aliou dégg nga ba feebaru Seydina Aliou tax amul ay comme leeral ko kon da nga gis ne maanaam état dina jël ay mesures pour xamal nit ñi ne leen il faut que nit ñi respecté wante mais nag moom bokk pas-pas bi moom mënta ne ndax Yonent bi xas na umma ixtilaaf umma ba pare uute xeet wi kon foog na moom ñu uute gis-gis waaye nag dëgg yàlla nag ne ku nekk jàppal sa morom ne mu ngi ci diina ji nag macha allah mu ngi ci diina ji parce que mag mi julli suba ngoon dem jàkk ci suba ngoon nga naan ko kaafir neexu ci xol nag macha allah Seydina Cheikh waxtu wi am na solo waaye jeex na déet waay wallaay jeex na yegg ci lañ fu ñu yëkkatee jotaay bi xam naa ne ñi nga xam ne émission bi raw na ne danañ ko mën a fekk cabinet Tawfekh TV waaye bu ñu peree émission bii rek danañu tënkaat beneen émission boo xam ne danañ ko àggale fële cabinet Tawfekh waaye tamit jàppal ne lii nekkul ak programme Gamou gi dara yow da nga fi ñëwaat. incha allah waxtaan ak ñun ci Mawlana Cheikh al Islam. naka loolu dama neex trop waaw loolu danañ ci ñëw. loolu dama neex danañ ubbi itam comme ni ñu gisee woon programme Gamou gi màggal gi weesu itam Lat FM moom noonu la koy doxal danañ fexe itam def ko comme ni ñu ko defee ci événement diine yi. képp ko ci bëgg a am loo ci siiwal itam mbaa nga bëgg a ñëw ci service commercial bi itam dafay woote ci 33 912 46 32 bu fekkee communiqué la mbaa lépp loo bëgg a indi. wala sax bu dee Cheikh Niass dafa gaañu sax nga bëgg koo tàgge man ngaa ñëw ci rajo bi Seydina Cheikh ana yan kàddu ngay tàggatoo ak yow. waaw temps bi des na de des na 10 minutes de. déedéet matu ko. matu ko. waaw juróomi minutes sax moo 55 la ñu war a yëkkati. waaw kay. léegi fi may tàggoo rek mooy. qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. annama ilahukum ilahun wahidun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit laa comme yéen waaye nag. dañ maa waxyu kon ça veut dire que exception am na moo tax bu siri tagg na ko Muhammadul basharun lakkal bashar bal huwa yaqul bayna al hajar Muhammad nit la nag waaye du nit comme nit ñi ngeen xam il faut nit ñi xam ne yonent la Muhammad nekkul nit comme ñun déedéet ko dañ ko waxyu suñ prophète c'est un messager de Dieu bokkul ak ñun yàllaat yaali ni waaye nit la comme ñun day lekk day naan comme lu ko yéefar yi waxoon nag yow yonent bi yow Muhammad
yow mi nga ne yow sa borom la yónni yow ngay lekk di naan comme ñun ngay takk jabar comme ñun ngay xëy dem ci marché ba di baana comme ñun après nga taxaw suñ kanam naan yàlla la yónni yàlla bu la yónnee keñ da la jox ay étage jox la ay immeuble jox la ay or jox la ay nanga masha Allah wala sa mu yónni sax jël ay malaaka sax yónni leen dégg nga kon gisal loolu kon nit ñi da jàppee yonent yàlla Muhammad nit ordinaire yonent bi nekkul nit ordinaire déedéet moo gën su yàlla bind mu tax na moom sax yàlla du bind dara te moom wax na ne yàlla bind na ma dégg nga ngir boppam waaye bind na lépp ngir man ayca kon looy tàggatoo publicité daa war a ñëw maa ngi sant yàlla bu baax di wax vraiment bëggoon naa dugg ci mag ñi ba wala yaa ma koy junj duggal ci mag ñi danañ ko àggale waaw bëggoon naa dugg ci sëñ Tuubaa lu mu bind ci gàmmu ndax bind na ci gàmmu xiste yi neex boo demee ci Jazbu Xulub sànq ma la ko waxee boo demee ci Xilaas Zahab Seydi El Hadji Malick bind na ci gàmmu way yu neex Mawlana Cheikh Ibrahima suñu sëriñ radiyallahu anhu bind na ci gàmmu bind yu neex ba ne sa yaa ngi dégg waaw kon ñu ngi gërëm ba ñu ngi sant ñu leen di ndokkeel waaye di wax rek ne incha allah bëgguñ fi wax dara lu lor nit lépp luñ fi wax rek xamal ne islam moo tëddee noonu xam-xam moo tëddee noonu ixtilaaf la rek nit ñi fa ñu utee ay gis-gis waaye képp ko xam ne tooñ nañ la laal leen sa fas-fas yuñ ciy jégalu ñu ngi ciy tuub bu baax li ñu ci bëgg mooy jullit ñëpp nekk benn jullit bu nekk sa mbokk jullit mooy sa mbokk innamal mu'minuuna ixwa faslu bayna axawaykum yàlla loolu la wax yéen jullit ñëpp benn ngeen na ngeen rafetal seen diggante kon islam xaalam islam yëpp ñu la ñu talal loxo di wax ne ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ñoo bokk Kaaba ga ñoo bokk Makka ñoo bokk Medina ñoo bokk waxtu juróom ñoo bokk weeri koor bi ñoo bokk aj Makka ñoo bokk téere bi ñoo bokk bés penc ñoo bokk siraaj ñoo bokk ajina ëllëg kon ñu ñëpp dëgg yàlla benn lañ kon nag ute yi ndaw yi rek bu mu tax ñu fat jàpp ko suñu xol yi nañ xam ne xol yi daal dëgg-dëgg ute bi mën a yem ci làmmeñ ñi xam-xam moo tëddee noonu waaye xol yi nañ bëggante ñu ñëpp maa ngi gërëm maa ngi sant ñi ma ànd ak ñi ma ko dem bàcc Senghor maa ngi ko ñaanal yàlla di ni ko am coloré nga xam ne dëgg fi yàlla suñu jamono bàyyi dañ xamante ba léegi bàyyi boole kon ñun ànd ak sama rakk sama xarit Ousmane Gueye sama mbokkam taalibe mi nga xam ne ni dëgg yàlla ku ñu dimbale la ci liggéey bi ci xadara bi ndax liggéey bi fa laaj ndimbal dafa laaj taxaw te mbiri mbooloo la ndax liggéey bi kenn mënu ko def mbooloo koy def waxtu ne mu ngi ciy taxaw mu ngi ci def itteem waaye ku ci def rek yàlla nga dimbale yàlla nga defal na yàlla moo ne na ngeen dimbale dina yàlla ji yooyu ñu lay gërëm yow Seydi El Hadji Malick mënoon nga invité keneen ba dëkk bi bëri na borom xam-xam tund bi bëri na borom xam-xam waaye sa mbaax bëgg ñuy dimbale bëgg ñuy yëkkati bëgg ñuy jàngaloo rek moo tax nga invité ñi yal na yàlla fayante yow mbaax ñu ngi gërëm borom rajo bi directeur général mi El Hadji Dembo Jaxate ñu ngi koy gërëm bu baax di ko jaalewaat au passage jaale woon nañ ko demoon nañ fa jaale ko fekkuñ ko fa envoyé nañ ko audio mu tontu ñu rafetlu ko jaale ko magam ju baax jooju nga xam ne toog nañ ak moom motul at suñ programme gàmmu gi moo ñu aloon fute yi ñu soxla woon ci gàmmu gi moo ñu ko abal boole ko conseillé ñu dénk ñu boobu ñi ñoo ci may seede mel na ni kon mu ñu doon tàggu kenn ko la yërëm kenn ko la xerajana ñu gërëm El Hadji Diack mi nga xam ne mu ngi ci rajo bi moom tamit ci liggéey bu rafet heure boo ñëwee mu accueillir la publicité boo indi mu yemalal la ko dana yàlla fente na moom baax jigéen ñi nekk fi di liggéey ak DG yeeg ak ñoom dijjë yeeg ñoom ñëpp ñuy jàpp ci wàllu kii yëpp ménagé ba ci ñi garde sax ñun la ñu nuyu ñun la ñuy gërëm ñun la ñaanal yàlla ñu ngi ñaanal borom xam-xam yi réew mi di ñaanal président de la République Bassirou Diomaye Faye di ñaanal son premier ministre ak gouvernement bi yëpp yàlla may leen ndam seen ay yaara bi neexal ko lool nawet bi yàlla barkeel ko yàlla barkeel nawet bi ñaan yàlla néeg yi seen yëpp balay déwén ci heure bi yàlla def ko ay étage yàlla mën na loolu nañ ko ñaan rek bi jaay Rasul sallallahu alayhi wasallam suñ kilifa diina yi nekk ci dëkk bi ñun ñëpp ñun la ñuy gërëm ñu lay ñaanal yàlla suñ maam Thierno Sall suñ maam Thierno Ahmedou Diop ñu ngi koy ziara imam Omar Lo imam Baye Soxna imam Cheikh Kunta imam Abdourahmane ñoom ñëpp ba ci sama papa jin tental mara gërëm nañ ñëpp sant nañ ñëpp maa ngi gërëm waa jama Fidiane Sidiki Lat Menge mi daayira bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh kon nag ñu jaajëfal leen incha allah rabbi ci kanam tuuti da ngeen am xabaar bu mi di jotee waaye itam buñ ca noppee da ngeen am seen émission xam sa diine ñu an ca Oustaz Mohamed Kane 15h àndu diine maa mooy ñëw 20h jotaayu daara ji incha allah rabbi kon di leen jaajëfal di leen jox dig daje beneen yoon wasalaamaaleykum taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex
ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu daaraa ngi nii di daara Arqam ibnu Abil Arqam nekk fii ci Kaolack ak nekk daara ju ñu war a tabax waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci juróom-ñaar fukki millions ak juróom maanaam 75 millions bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waqfu man ngeen koo indi ci daara ji daara jooju nag bu sottee ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib. mu ngi nekk Kaolack Daarul Arqam mu ngi tudd Daarul Arqam ibnu Abdil Arqam nekk ci Kaolack nekk ci Ngaan Saer nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba en même temps mooy mu jëm Diourbel boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Sénélec maanaam deuxième Sénélec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack foofu ngay jàddee boo jàddee tuuti rek boo jàddee palewin mbedd deuxième mbedd rek di nga jot foofu noonu benn juma boo rombee juma bi rek di nga jot Daarul Arqam ibnu Abil Arqam insha allahu taala daara jàngi noonu fi mu nekk mooy ci côté Ngaan comme ni mu leen ko waxee Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass xalifa bu leew nañu seen ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass xalif bu Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye ak képp ku njaboote ci woo Serigne Mountakha Mbacké xalif général ku li murid képp koo xamante ni moo la njaboote ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour xalif général ku lu Tidiane ak képp ku njaboote di ci woo Serigne Bassirou Ndaw xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam ak képp ku njaboote daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite muy Serigne Mohamed Ka li ko war a tabax nag mu ngi toll ci juróom-ñaar fukki millions ak juróom képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44 77 015 83 44 daara jàngi noonu yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñetti alquranul karim daara jàng leen di xaar daara Arqam ibnu Abil Arqam waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack président Serigne Mboup waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef waaye noonu lañ ciy wooye
waaye itam opposition bi képp ko xamante ni bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene jëlal sa ñàkk dugal ko fii sabilillah bu ko defee yàlla fay leen mbokk yi daara jàngi Kaolack ca ngaan sayer te gannaaw 2e Sénélec ñi fàttali la waat leen numéro bi 77 015 83 44 77 015 83 44 Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall di wax ne sant na la gërëm na la di jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñu jàppandalal ko bi la liggéey waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi mbokk yi ubbi nañu yoonu defal yàlla kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب يطفئ جذوة الأذهان yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne